أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي إخوة الإيمان في كل مكان نحييكم بتحية الإسلام تحية الذي أوله سلام ووسطه الرحمة وآخره بركة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله mbokk jullit yi mbokk dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi seen mbokk seen wëllëre seen xarit Oustaz Mbaye moo dellu siwaat ci seen Jama TV ci seen émission xam sa diine ginnaaw bu nu musloo seytaane ci sunu ayu bakkan commencé suñu wax ak suñu jëf ci turu yàlla di sant buur bi nu may ñu fekke di julli di sëlmal ci sangum mbindeef yi di jël sunu loxo xol fu ci waay mën a nekk ak fu mu mën a doon rek moo xam góor moo xam jigéen moo xam mag moo xam ndaw fu sunu kàddu àgg rek te sunu loxo mënu fa àgg ñoo ngi la fekk fi nga toog di leen jox sunu loxo xol xam sa diine ñu baaxoo ko am ajuma bu jot muy amee fii ci Jama TV 21h ba 23h nga xam ne ci mbiru diine rek mën naa ni presque solution la tudd parce que diine rek moo ko tax a jóg lu yokk nit ñi ci seen diine lu nu xamul woon ñu laaj ko lu nu xamal ñu dolli leen ci xam-xam xam naa tey bu ko defee ñoo ngi ànd ak sunu mbokk sunu wëllëre mi ngi jóge ba Kër Mbay Fall ñu di ko wax Serigne Mor Sylla ndeysaan di moom it di borom xam-xam di borom xel mu rafet di koo xam ne sunu borom subhanahu wa taala xam-xam bi ko yàlla dénk am na yéene partagé ko ak jullit yi xam naa bu ko defee dama koy jox rek mu daal di nuyoo ak jullit yi jàkkaar lool asalaamaaleykum wa rahmatulah Serigne Mor. waaw asalaamaaleykum Oustaz. ñu ngi lay ziar. di la jox sa wàcc waay yow tamit. di la dalal. invitation bi nga ma def neex na ma trop sedd na sama xol sedd na. macha allah. waaw wax dëgg yàlla. lii nag yàgg naa kaa bëgg. mais tey la ko yàlla dogal. ndeysaan. si sa jëmm yow. dëgg yàlla maa ngi la si sant di la gërëm. di nuyu waa Kër Mbaye Fall ak waa Kër Tivaouane Peulh. ndeysaan wallaay waaw waaw. di leen jox seen wàccuwaay. lu bëree bëri. waaw waaw kontaagal sa ko micro damay ko daa xaw a des ci digg bi. ci digg bi voilà waxal. àggaleel ndeysaan. waaw Oustaz. maa ngi nuyu waa Kër Mbaye Fall. di leen nuyu lu bëree bëri di leen jox seen wàccuwaay. wallaay ndeysaan. waaw dem ba sama goro jox ko lim moom. ndeysaan cër bi moom maa ngi ko koy jox. sama goro bu góor ak sama goro bu jigéen. di leen ziare di leen baalu àq. di nuyu waa kër waa Tivaouane Peulh. waaw maa ngi leen di ziare lu bëri di leen jox seen wàccuwaay. su mel ni ñoom tànki ne. ndeysaan. waaw ak ñoom jëwrin sama patron ñoom maa ngi leen di ziare lu bëri. Oustaz kontaan naa trop. ndeysaan émission bi. yal na yàlla kontaan bu ko defee sëñ Mor booy wax rek ngay jige sa micro ndax wax bi dafa desee fort bu baax a baax ndeysaan macha allah mbokk yi kooku mooy Mor ndeysaan tey nag bii passé ñoo ngi ànd na nag Serigne Diané ndeysaan ci firi gént xam naa tey sunu borom subhanahu wa taala moo ko dogalul ne aman nañ yéene sax mu bokk ci waaye bi ñuy dem bay xam ni moom war na mën a ñëw booba passé na dem na ba kaddu xaw nu raw nga xam ni bii passé moo doon dimbali jaam yi ci di leen firil gént dëkk ba caaro yi ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziara di dem ba fu mel ne Grand Dakar moom it di nuyu sunu wëllëre bopp sunu xarit muy al imam muy sëñ imam Ndaw ñoo daan ànd émission bi moom it daan ko waxtaanee moom it fan yi xam naa ni gàllankoor rek moo ko téye waaye am na yéene ñëw bu ko fee mbokk yi ñoo ngi nuyu ku mel ni borom kër gi muy DC Seydi Wuri ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay di la ziyaara di la ñaanal sunu borom subhanahu wa taala yal na doole guddal sa fan te yokk sa wér di dem ba ci prison yi di ñaanal ñi caabi féete ginnaaw nga xam ne nattu la yonent yi jaar nañ fa
sëriñ yu jaar nañ fa nitu yàlla yi nattu la boo xam ne sunu boroom subhanahu wa taala moo koy nattoo ndax dañu wax ni tuuma alalu gor la waaye nattu alalu jullit la kon bari na ku nekk sax caabi féete la ginnaaw du loo fa def xanaa kay natt bu sunu boroom subhanahu wa taala indi di leen ñaanal sunu boroom mi leen dugal foofu yal na leen génne te bu nu génne yàlla bu nu fa delluwaat mais den barasti ku dem ba fu mel ni cimetière yi armeel yi sunu way dawlu yi ñu ñaanal leen sunu boroom subhanahu wa taala dolli leen a jéggal te yërëm leen ndax ñaan rek lañ leen desel mbokk yi ñoom ñoo ngi jàkkaarloo ñun ñoo ngi nii gis ñun ñoo leen mënul gis waaye ñoom ñoo ngi nii gis kon way dawlu yi fu ci jullit nekk rek ñoo ngi lay ñaanal sunu borom yal na leen doole yërëm yal na leen doole jéggal yal na doole oyofasu ci seen kaw yokk seen leer mais duñu fàtte fu mel ni sunu mbokk Filistin yi ndeysaan ndax parce que sunu mbokk jullit leen ak la fa xew yàlla miy jàppale te am ndimbal yal na leen jàppale ndeysaan biig maa ngi ci xool sama yaram daw wallahi la si sëñ Mor biig dama ci seetaan mu xaw a yéeme xam naa ni den ci dem ay points sax ci kanam waaye képp kuy jullit rek war nga taxaw ku mënul dem yoral sa kuris boo jullee dee leen ñaanal parce que ay jullit leen te alquran mooy wax ni innamal mu'minuuna ixwa jullit yëpp ay mbokk la ñoo bokk papa ñoo bokk yaay ñoo bokk lépp lu mënti doon kon lu ci laal jullit rek day laal morom ma ci des kon ñoom it ñoo ngi leen di masawu ñoo ngi ànd ak ñoom coono yi ba ci marché bi ni wax suba sax fu ci waay mën a nekk moo xam góor wala jigéen da nga dem ci marché bi pour wane ni Israël li ñuy def metti na jullit yi parce que réew yëpp jullit yëpp boo ñoo ngi génn di wane seen naqar ku mënul demit nga wane ni jaay doole rek la ñuy def mais sunu borom subhanahu wa taala moo leen ëpp doole ñoo ngi koy lancé ñëpp nag fu ci waay mën a nekk rek marché bi na nga ci dem suba incha allah bu neex yàlla kon bu ko defee sëñ Mor fi ñu jëkk dugg ak yow arab mooy wax ni li kulli makaanin maqaalun mu ni place bu nekk jamono bu nekk waxtu wu nekk ak waxoom te jamono yi réew mi xaw na yëngu fitna xaw na jóg kenn ku nekk nag am na ci xalaat mooy li xew Kawlax fan yi paase mu doy waar lool ñenn ñu nekkit nag ñoo ngi wax ñii nee na war na am ñii ni warul am na ñu rafetlu am na ñu rafetluwul mais ala kullu xaalin moom góor jigéen moom sunu borom subhanahu wa taala àndu ci te du ci musa àndit fi mu jëkk amee nag mi ngi amoon ci yonent bu ñu wax yontu yàlla luut ci moom la góor jigéen jëkk xewee ñu dem ay jamono am na ñu ni jamono yonent bi am na ñu ni après bi yonent bi demee Aboubacar toog xilaafa dégg nga ba mu amee jamono yi yonent yàlla lut sunu borom la mu indi ñëpp gis nañ ko ñëpp xam nañ ko baaxul ci dëkk baaxul ci kër baaxul ci mbedd baaxul ci réew baaxul fenn ci àddina ñaawteefam foo ko takk passé na ko rawatina ñun sunu fii di Sénégal ñun sunu aada xamuñu loolu ñun ay borom yi diine leen ñun xamuñu loolu ñun nag li am masalan xaw ma moom góor jigéen la xaw ma du góor jigéen parce que man gisuma ko xawmuma ko dama dégg rek ci li nit ñi wax mais ala kullu xaalin lakk gi moom am na xaw ma jaadu na xaw ma jaaduwul ci laaj yow nag sa xalaat ban xalaat nga ban gis-gis nga am ci li nga xam ne moo xew Kawlax waa Oustaz loolu ñoo ngi la ciy ziare di la jox sa wàccuwaay pour man am na ñu ma ëpp xam-xam waaye nag góor jigéen pour man daganul ndeysaan pour man laa wax de daganul wallaay ndeysaan ku nekk nag ak sa gis-gis waaye ci man moom daganut laa mën a jàpp ndax comme yàlla moo na góor jigéen daganut kon ñun bi dee ay jullit leen waaw waruñoo mën a def rôle góor jigéen wallaay ndeysaan yaay boo yaa ngi fi Oustaz duñ fi jeex dig wallaay buñ doon takk sans duñ fi jeex nan dem takk ci yaay booy ndeysaan te bàyyi li ñuy def amul benn sens ñun ay ndaw la dañoo war a jàpp julli luñ xamul ñu dem laaj ko Oustaz yi yéen la fi yàlla teg nan ko nangu ndeysaan mais moo gën ñiy def leen bu ñu ci xaalis yóbbu ndax li olof di wax rek tey boo jëlee sa bët bi teg ko ci xaalis doo mën a sori bët
da nga koy jël teg ko fu yomb. dëgg mën la nga yegg. wallaay ndeysaan. waaye boo jëlee tey sa bët bii teg ko ci xaalis bii dama war a dem fii wala dama war a jël lii ci xaalis. dina la dugal ci loo xam ne ni xamoo ko. te tey fekk sa diina tey nangu ko. wallaay ndeysaan. waaw man nag foofu laay waxee. mais góor jigéen dagan na wala daganul kooku nag moom mënuma cee sori. waaye pour man dama ne rafetut. te comme yenent bi moo ko tere daal pour man waruñu see mën a dugg daal. waaw bi dee ay jullit lan. te jullit lan wax. waaw jullit lan ci wax. wallaay waaw jëfe ndigal bàyyi tere. waaw kay loolu mooy di jullit wallaay. ndax tey bu ñu demee tey lu mel ni tey suñu sëriñ si. bu ñu joxee ndigal dañuy def ndigal. bu ñu teree dañuy bàyyi. wallaay kon tey bu dee yàlla tey moo ñu fi sàkk te teg ñu fi. bu ñu waxee ne ñu lii baaxul. saa tey loolu waruñu ko mën a def. d'accord wallaay ndeysaan das ko war a bàyyi dëgg ju wér a wér wallaay ndeysaan. wallaay ndeysaan macha allah nag moom métti na Sénégal ndax Sénégal moom lu yàlla xam doy na jamono jii. maanaam dañoo war a am lu dundal suñu bopp. waaw tey ku mel ni tey ay El Hadj Malick jaar nañ fi. ndeysaan Serigne Touba jaar nañ fi. Maam Limaamu Laay. ñu tedd ñu ñoo ngi Sénégal gii tëdd fii. tey dañoo war a mën a def loo xam ne ni tey jii ci àddina. maanaam ñun suñ sëriñ ci lan war a joxe exemple tey. waaw suñ kilifay diine yi. war a joxe exemple mais waruñoo mën a dund affaire tubaab wala affaire leneen waruñu ko mën a dund man sama gis-gis. dëgg la wallaay ndeysaan macha allah sëñ Mor lu am solo nga wax ala kullu xaalin wax ji bari na ku nekk ak la nga ca gisee ñu ci bari nag mën naa am li leen jaaxal mooy lakk gi ñuy wax yépp ñen ni li leen jaaxal mooy lakk gi dëgg la ci ñi nu indee ñoom nee nan lakk gi du lislaam ñu ni du diine lislaam amul kenn ku jàng ci alxuraan ba ni ñoom war nañ ko lakk waaye bon dama ni sunu boroom subhanahu wa taala li mu diglee bu nu ko jëfandikoo woon balay sunu boroom di faat bakkanam ñun ñooy jël bakkanam. dëgg la parce que gis nga niti looti ba nu koy def malaaka la sunu boroom subhanahu wa taala yónni ci ñoom mu jaar kër maam Ibrahima bi mu leen gisee sax xamul ay malaaka lan mu rayal leen benn nag di leen berneel li ñuy wax teraanga bi nu toggee ba pare ba nu teg pour war a lekk ci leen ko ni ñun ay ndaw lan yoo xam ne dañoo yónni ñoo ngi jëm ci sa mbokk mële sa doomu ndey bee ñu koy wax Lóot yàlla nu yónni pour ñu war a dem alag leen maam Ibrahima ni lan moo xew ba tax ngeen bëgg leen a alag mu ni parce que sunu boroom dafa indi góor indi jigéen mu ni góor ñi dee leen takk ci jigéen ñi mais góor ak moroomu góoram amuñu droit sëy jigéen ak moroomu jigéenam amuñu droit sëy noonu nag ñu kàccoor lool saay-saay doy waar lool bàyyi fa seen moroomu jigéen ñi ni ñoom góor moo leen neex te même yonent yàlla Lut sax saraxu na leen ndeysaan dem na ba ni man sama doom yi ma jur mën naa leen koo jox ñu ni ko ñun soxla wuñu sa doom yi jigéen yi sa gan ñi lañu soxla te booba même gan ñoon ñuy wax ay malaaka lan te ñoom xamuñu ko te xama kan moo leen daan signalé jabaru yonent yàlla Lut moo tax léeg-léeg nga baax sa soxna bon léeg-léeg bàyyi baax doom bon ndax xoola ku mel ni yonent yàlla Lut di bi yonent sunu boroom subhanahu wa taala yónni ko mais soxnaam ci boppam moo daan dugg ci dëkk bi bu yonent yàlla Lut amee gan mooy dugg ci dëkk bi ni leen sama ndiyaay am na ay gan foofu nga jàngati ni léeg-léeg bul ni diw ko jur moo daaneel ñu bari léeg-léeg nga ni diw Mbàkke la sant wala si mais déedéet li am solo muy jëf ak ku la mën a jur ak ku la mën a jur li am solo mooy jëfe li yàlla digle bàyyi li yàlla tere parce que Luut yonent la lan moo gën a for yonent mais jabaram dafa doy waar Nuux yonent la mais doomam nanguwul te mooy jur doomam ci biir kon bul ni diw doomu diw la diw moom na fexee nekk diw mais bu mu ni maay doomu diw
dégg nga imaam maa ngi ñëw mais bi mu demee noonu malaaka yi nun def danoo jëlee la féete kaw yóbbu ko ci suuf la féete woon suuf ñu yóbbu ko ci kaw te mbugal moom yàlla musu koo mbugale mukk amul benn bàkkaar bu muy defee boobu façon mbugal lu dul rek bàkkaaru góor jigéen sunu borom artu ci li mu ci artu mais bi loolu amee ba yonent bi ñëw am na téere yu ni mos nañ koo indil ni ko kii góor jigéen la mu ne bu dee mooma rey leen ko ñenn ñi ni déedéet moom sallallahu alayhi wa sallam ay jamonoom góor jigéen amul mais dikk nan laaj si ko ne ko waaw bu ko laajee mu ne bu amee bu ngeen fekkee ñu koy def mu leen ki ñaari góor lan rey leen ki koy def ak kan koy def moo siiw ci xadis boobu fa in wajadtahum moom la ñëpp di wax dégg nga kon dan ni moom ñaari waxa ci ñëw am na ñu ni jamonoom am na mu ni nan ko rey am na ñu ni déedéet danoo ñëw di ko ci laaj mu ni bu ngeen ko gisee rey leen ko mais Abu Bakar moom ala kulli xaalin jamono yi mu toogee xilaafa jamonoom góor jigéen am na boobu waaw ban wan ko mu woo Abu Bakar woo Omar déggal mu woo Omar woo Aliyun woo Ousmane ñu ni kan lan la ci lislaam wax ñu ni dañ koy rey waaye ban façon rey lan ko war a rey ban façon rey lan ko war a rey ndax das ko war a rey ak jaasi wala ndax ban façon rey lan koy rey ci la Omar ak Ousmane ñoom indi ni rey gin koy rey comme que sunu boroom moom niti lutee bi mu leen di alag ni mu leen alage woon mooy daa jëleen li féete suuf mu yóbbu ko ci kaw li féete kaw mu wàcc ko ci suuf ñun amuñu boobu man mais ñoom nañ leen takk buum ci seen baat dem ba ci montagne yi gën a mag ba ñu yëg ba ci kaw ñu sànni leen ci suuf. est-ce que Aboubacar ni waaw seen àtte rafet na dégg nga. maa ngi lay dégg bu baax. mais Aliyun moom nii comme que nit yi lutee yàlla daf leen a taw ay xeer yoo xam ne xeer yu jóge safara la dañuy gas kàmb ñu dugaleen te di leen sànni ay xeer li ñuy wax rajmu mu ne façon rey boobu lañ leen war a rey kon l'islam moom atteem nee na góor jigéen bu leen wóoree ni moom la ngeen am seede yu wér ni góor jigéen la das ko war a rey kon kooku wurtu dundandoog nit ñi ci société bi waaw. comme Sénégal moom oustaz yaa ma neex moo fi bëri rek. Sénégal waaw yaa ma neex moo fi bëri. waaw kumba am ndey nag kumba amul baay moo fi am. ndeysaan. waaw mais boog bu dee dañuy xool boog ci l'islam wax daal nee nañ dagunul. ah mais dañ ko war a rey rek man loolu sama gis-gis man. mais est-ce que nag état dina la may yow boo demoon ba ni ki diw góor jigéen la ba rey ko est-ce que état du dal sa kaw ndax fii ci Sénégal duñ atte wal l'islam. waaw loolu moom am na moom loolu moom am na moom loolu moom am na moom. fii ci réew mi atte woowunu l'islam. dëgg la. ndax fi mu ne même bu la wóoree ni ki góor jigéen la li la lislaam sant boo ko defan yow léegi ñu naat lay jël ci sa kër. dëgg la wér. ndax parce que dañ leen a protéger. loolu wér na ñëpp. damay wax ñi naqartu ni kenn waru leen a wan a lakk rek foofu moo tax ñu dikk ci kii bi ne li nu tax a jug dëgg-dëgg sax ñoo ngi ciy ñëw. fii day bunt bi ñu ubbi nii rek. mais ñoo ngi ñëw ci kii bi. ci tempi waaw. ñi wax ni kenn waru ko wan a lakk. ma ne li lislaam wax buñ ko jëfandikoo woon avant muy feebar fekk na faat nan bakkanam bu fekkente ni moom la. ndeysaan waaye atte woowunu lislaam parce que ñi fi nekk di dund lislaam amuñu moyen ba léegi ñoo wax indépendance mais amagun ko parce que bu ne ñun 95% ay musulman lan te ba léegi mënunoo atte woo lislaam ñun amuñu suñu indépendance lislaam kon ba léegi tubaab bi moonu moom. dégg nga imam dëgg la oustaz loolu dégg nañ ko bu baax. jërëjëf. ndeysaan kon loola ci war a na am ma ni nag bari na oustaz wala imam yu bari di wax ni kenn waru ko war na lakk mais man dama am laaj bu ma doon laaj dem maa ngi koy laaj benn imam Souleymane li imam la ca Mbuur ma ni ko bari na kuy wax boo ko noon kaay taxawu ko du ñëw benn góor jigéen la yàlla moom fii bakkanam faatu na kaay sang ko
jullee ko suul ko du ñëw da lay jox ngànt dëgg la dëgg la kooku noonu kaay suulal ma ko ci seeni armeel du ko jël muy ñi addu ñëpp nag naan liñ def ñaaw na man de oustaz li mu gën a jaaxal ci affaire bi rek mooy maanaam boog tey nit bu wàccee liggéey lu si ëpp bëccëg lañ koy denc waaw bëccëg ndere kàmm koo fi gis ñi denc ko guddi rek jàppal ne kooku kilifa diine la waaw comme kilifa diine yi ñooy wàcc liggéey guddi gi ñi denc leen ci guddi gi ndax bañ balaa taalibe yi ñëw wallaay ndeysaan waaye koo xam ne ni doo nit boo xam ne nii nitu lislaam nga nga dugg ci lu la neex nga wàcc liggéey ñi ne yow dañ lay denc ay guddi wala ay ñaari nit loolu moom affaire bi àtte na boppam man dama ni waaw loolu man loolu indi kii bi waaw man dama ne affaire bi àtte na boppam man foofu laa jàngatee ndeysaan gis ndeysaan tey bu doon exemple tey jii si man laa ko jëlee tey jii su ma wàccoon liggéey tey heure bii nii te man leer na ma samay mbokk leer na ma man du ma góor jigéen oustaz su ma wàccee liggéey dañ may denc ba suba rek ñu yóbbu ma ca wallaay waaw wallaay ndeysaan denc ma foofa ca baaxee bëccëg wala guddi te boobaa mbooloo mu teew ñoo fay ñëw wallaay ndax man ñu ma xam tey xam na ne tey Mor mii lii muy dund bañ na ko ba man damay bugguma sax xamante ak ñoom waaw man bokk bu dee lu lislaam di cëralee man ci loolu laay doxee oustaz lii daganut kii bu ngeen xamee ne moom la moytu leen ko man boog dama koy moytu waaw wax dëgg yàlla maa ngi sant yàlla bu baax nag dugguma ci yooyu nekkuma ci yooyu mais nag dañ cee war a jeunesse bi laay wax xale yi waaw ñun jeunesse bi dañ cee war a génn bu baax te am beneen méthode buñ mën a jaaree ba am xaalis moo gën yenn yi pour man ndax góor a góor moom waruñoo mën a sëy wallaay ndeysaan ñaaw na trop wax dëgg yàlla ñaaw na bon na te ñun xamuñu ko te xamuñu waaw Sénégal nag moom am na oustaz yi attee ñii am na ñuy attee ne am nañu imaam yi attee ne mais daal kenn comprendre gul voilà masa allah mais pourquoi mooy léeg-léeg ñu dugal ci politique léeg-léeg ñenn ñaa ngi wax te yàlla taxul am na ñuy wax te xamuñu ñett yooyu yëpp a ngi ci benn am na ñoo xam dañuy politique dañ ciy dugal politique ñoom oustaz yi dëgg la dégg nga am na ñoo xam ni dañuy wax mais xamuñu dégg nga ñenn ñi di ci parloo mooy di ci commerce mais pour wax la nii même ñi ko doon ñaawlu ñëpp ñi ko doon ñaawlu nan xool fan la commencé dégg nga ndax dama ni bari na kuy wax buñ la woo bi mu wàccee liggéey bi la ay mbokkam woowee doo ñëw ni la kaay taxawul na ko doo ñëw su doon man la tamit du ma ñëw ñi ci rajo ak télé yi ñëpp di wax naa li def dafa ñaaw teguñu ko ci xam-xam mais kun ci wax biig laa ko wax benn kii ma ne ko kun ci woo doo dem kun ci woo da nga joxe ngant ni jéggal leen ma wallahi dégg nga ma ni bi loolu amee rawatina te du lew na leen jëkk a dem am na faneen fu ñu jëkk na dem ñu gàntal leen ñu dem Touba ñu gàntal leen ñu tourné ñu bàyyi ba guddi ñetti nit xuma ñeenti nit ay ñaari nit ñu jug guddi kon ñay jóg guddi naru na lu jub dëgg la moo tax ci sama xalaat démb maa ngi koy wax kii ma ni bi mu leen demalee noonu man leen pourquoi parce que lépp luy ñëw rek yaa ngi koy gis mais maanaam alalu àddina wala lu mu ci maanaam bu dee benn am nay waajur wala am nay mbokk pourtant même bu fekkente ne xawma moom la xawma du moom nag parce que man xamuma ko dëgg la mais képp koo xam ne sa njaboot a ngi koy dund jële ko ci dëgg la moom bu fekkente ne da ko doon def man xawma ko parce que gisuma ko jaxaraan dëgg la ma ne bu fekkente ne woon mi ngi ko doon def maanaam ay parents ñu ngi fi mais pourquoi jëlewuñu ko jéemuñu ko ci jëlee buñ ko ci jëlee mu të nan ko bàyyi partout waaw oustaz loolu sax mooy yoon pour man boo juree sa doom war nga ko mën a yar war nga ko mën a jàngal diine bi dee yow amoo diine sax wala xamoo diine nga dem sa doom nga dugal ko ci internat yaa ngi fi école yi baax yaa ngi fi nga dugal ko fa ñu jàngal ko diine loolu lu am solo la mais bi dee ñun dañoo jël suñ bët yi def ci xaalis li ma la wax oustaz suñ doom yi dana dugg mbokk mi xaalis amul njariñ nag ay këyit la rek waaw nit a ko gën ak dignitéem nit a ko gën ak personnalitéem nit moo gën xaalis dëgg gu wér nit moo gën xaalis dëgg gu wér
donte ni yàq na jamono nag yëngal na ko waaye nit a gën xaalis nit ak personnalité bi ko yàlla jox nit ak dignitéem nit ak faydaam nit ak li yàlla daj ci moom moo gën xaalis bi nga xam ne ay këyit la dëgg la mooy Sénégal rek Sénégal daal la ngi nii daal oustaz nan génn ci lu nu nekk nan génn ci lu nu nekk te dugg ci diine ji ku ci mënul timit nga jéem a jàng internet banque fi nga xam diine lan lay wax wallaay loolu mooy yoon ku ci mënul nga dem ci oustaz yi ñu lay jàngal diine loolu mooy yoon mais est-ce que diine ji ñor na leen ah waaw loolu mooy problème bi xam nga jeunesse bi sama genre gi moom lu yàlla xam doy na tey jii waaw tey jii tey ku ci mel ni man tey jii mooy loolu seen jamono ji ñu toll maanaam tey ku ci mel ni man maa ngi yor soxna waaw tey lu may mën a calculer sama àddina rek mooy tey jii may wuti ji xaalis mën a teral sama jabar ndeysaan jamono jooju moo nekk sama bopp waaw loolu nag doole sant yàlla la waaw man nag xaalis nag dama koy wut waaye nag ak i xaalisam waaw ak nan koy wutee waaw xaalisam ak ni ma koy wutee waaw parce que liggéey farata la waaw maa ngi ci liggéey maa ngi liggéey maa ngi jaamu yàlla moo am solo yaakaar naa ne liggéey la njëkk a wax wala jaamu yàlla wala ñoo ànd kay liggéey jaamu yàlla ñu ànd liggéey jaamu yàlla walaay ndeysaan comme ñoo ànd nan liggéey nag te jaamu yàlla walaay ndeysaan waaye maa yombe gi daal bu ñu ko ci toppee dana dugg ci loolu xamul de léegi-léeg nga dégg ñu ne xaalis dus ko liggéey das koy lijjanti est-ce que du moo dugal nit ñi ci léegi ñu naa xam da ngay toog muy dox da ngay tëdd muy dox da ngay dégg terme boobu léeg-léeg bon ñu di ko wax waaw loolu moom sama genre gi ñoo ngi koy wax naan xëy muy dox lan koy wax xëy muy dox xëy muy dox waaw da ngay xëy toog muy dox waaw ndeysaan da ngay xëy toog muy dox waaw li ci bëri nag am na sax ñu naan ko tey lu mel ni pari foot bi waaw ndeysaan muy xibet bi tey wallaay ndeysaan bu bëri boo xam ne tey amuñu métier waaw léegi ñoo ngi ci gont te dafa xaraam ndax carte la waaw ñu si bëri tey ñoo ngi ciy xëy ñoo ngi ciy gont di ko lijjanti ji foofu am na ñoo xam ne sax moom moo leen di jox dépense allahu akbar am na ñoo xam ne moo yor seeni soxna ndeysaan loo ci mën di dégg dafa xaraam nag parce que carte la waaw loo ci mën di dégg daal oustaz nan wuti métier waaw buñ jàngul nan wuti nji métier dëgg la métier mooy yoon waaw dinay dégg de Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum bu Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu mu daan wax ne ku dee dem ba fas kanamu sunu borom mu laaj la luy sa métier ngay nakk-nakkal di nga xam ni métier baax na pour dëgg rek li nga wax ni métier dafa am solo ndeysaan waaw bu ko fee mbokk yi pour ñëw ma ni weñ gi mi ngi bañ a fan ni waxee xuma bañ a xaan leen waxumu nu ko olof di waxee bañ a xaan waaw ma ni moom xawma moom la xawma du moom parce que xawma ko gisuma ko kon dama àtte ni moom la waaye dama ni même bu fekkente noonu da caa nekkan aman nay waajur yu góor aman na ay waajur yu jigéen aman na ay mbokk ay mag ak rek ak ndijaay mais bu ci nekkee pourquoi jëlewuñ ko ci yoon boobu pourquoi jëlewuñ ko ci yàlla dee xam oustaz mais nanguwuñ ko caa jëlee ba pare nag bëgg jaamu yàlla yi sell ku mel ni yaayu Baay Ñas nga xam ne ñoo ngi ko denc ci armeelu Léona yi yow nga nekk ci li la neex topp sa àddina ñu dikk bëgg la mélanger ak moom loolu du dëgg du yoon fenn rek laa xam ne ànduma ci waa Kaolack yi comme que dañu wax ni moom waxan na ni bu génnee àddina nañ ko suul ci biir këram waroon na noo bàyyi ñu suul ko ci biir këram parce que moom këram teereem la lew na ko moo ko liggéey alalam la am na droit ñu suul ko ci biir këram dégg naa ci loolu ñu ni moom waxan na ni bi muy demee bay xam ne moom pour mu jugaat du yomb ñu ni waxan na yaayam loolu ni ko nan ma suul ci sama biir kër ñu ni nag yaayam annoncé na loolu mais waa koñ ba ñu nangul foofu nag waa koñ bi ñoo ko tooñ parce que moom këram dëgg la këram moom war nañ ko fee suul loolu li jaadu parce que moo ko moom terrain la moo ko jënd lew na ko demul ci terrain kenn comme que moom xaman na bi mu demandé terrain mën nañ ko suul ci biir terrain te bañ wax naan koñ bi ndax comme que lam doon def moo ko doon defee ci biir këram lay doon tax mu ko doon def ci biir këram mooy tax ba bu dee war nañ ko mën a suul ci biir këram kon foofu koñ bi foofu laa ni ànduma ci waa Kaolack parce que ngeen baal nu dana xaw a soj parce que waruñu wax ni kenn du ko suul ci biir këram loolu moom ñoom dañ ko ëpp doole ma ni ñaare bi même loolu bu ñu demee ba xam ne mënta nekk te mënta nekk mais ñi ko jigee mi ngi wan ci lii leen neex mais nan ko yóbbu àllukaañ wala déet waaw nan ko yóbbu ci digg àll bi waaw loolu tamit de solution la
mais pourquoi nangun koo yóbbu ci biir àll bi te gis nañ ci cimetière yi ñu dem ñu tere leen ñu bàyyi ba guddi jot ñu jug ndànk dem ci kit ma ni est-ce que du waa Léona yi waa Kaolack yi nag ñoom loolu moo leen métti mais du ci defuñu ko pour méttital ko wala pour soxor mais dañoo xam ne bu naral la jub duñ bàyyi ba guddi ñu koy def est-ce que du ñoom loolu moo leen metti ba tax ñu jëfandikoo ni ñu jëfandikoo te ñaareel bet li waral lakk gi ñaareel beneen a nga ci mais comme que ndaw la te mi ngi woon ci biir dëkk bi xale yi ñoo ngi koy xool te xamuñu lu xew mu am li ñuy wax bës yor xaalis yor lu ne est-ce que bu ëllëgee beneen seen doom yi duñ leen toppandoo ñuy bañ seen doom yi toppandoo leen ndax même bu deewee ñu dem suul ko moo comme ñi ko daw leen def kon xale yi day mel ni moom la mu nekkan lu baax la dëgg la mais kon est-ce que du jaadu ñu wane ni kii lim nekkan du lu baax ba tax ñu jëfandikoo loolu ñu jëfandikoo ba bépp xale bu bëgg na dugg ci loolu di nga gis ne kat après lii lay jur man jàpp naa ni artu la man sama gis-gis dama ne jàpp naa ni artu la parce que même yonent bi muy jàngale dani même bu fekkentee ni moom la na ngeen seet ku tekkiwul dara amul dara ci xam-xam tekkiwul dara ci société bi yorul benn responsabilité ci diine mu taxawu ko kooku de mën na koo sang ko suul ko te na seet fu mu ko suuli bàmmeelam bu ko kenn defar est-ce que mais loolu la ñu jàngale ci ni bu dee moom même bu doon ni dañ ko rey bi muy dund nga xam ni jullit yee ko rey buñ paree nañ seet fee benn samba booy benn agresseur wala kenn mu dikk denc ko noonu la ko lislaam waxee moom daal Sénégal a ngi nii daal kenn xamul daal bu dee moom la kenn xamul bu dee du moom tamit kenn xamul yàlla daal moo xam waaye nag daal pour man daal li ma gën a jaaxal daal oustaz daal suuli guddi bi daal man moo ma gën a moo jaaxal ñëpp suuli guddi bi ak ñetti nit moo ko waaw ñaari nit moo waaw koo xam ne lu gàtt normalement nit lu mu néew lu mat ñaar fukki nit sax war na laa jëm a gunge waaye dama ne oustaz liir sax bu wàccee liggéey liir bu ndaw waaw bu wàccee liggéey dinañ ko taxaw wallaay dinañ ko taxaw dëgg la dinañ ko taxaw nit ñu mbooloo dina ko topp ji ka waaye nag comme nag tey oustaz dana exemple Mor mi tey moom la borom ñaari tur yi la oustaz loo doon sama waay nag dooma topp waaw bi dee yow tey li diine wax tey jii si loolu ngay yëngu waaw waroo ma topp dëgg ju wér waaw mais nag Sénégal nag moom kumba am na ndey kumba amul ndey moo fi am ndax maa ngi ni lenn rek kay seen problème ku fayu lan xam ñu dal ci kawam mais ki tooñ doo dégg ñu tudd ko foo gisee problème xamal ni danoo fayu mooy maaye lan ko def ba tax mu doxale nii mu doxalee duñ ko lijjanti dëgg la gu wér digluwaata li may wax baax di imam maa ngi lay dégg imam ñaare ku fayu rek la ñuy lijjanti ku tooñ duñ ko lijjanti fekk na nag kooku daa am lan ko def ba tax mu fayu lu wér ndax man ci sama njàngat moom fekkee dafa nekk biir Kaolack di doxalee nu ko neex ni maam moom sama bopp lii laa bëgg lii laa jëfandikoo kenn mënalu ma dara xamoo mel ni luy naqaral dëkkandoo ya fa nekk seen xol di ci métti te mënuñu ci dara te ñoom it état tax na ba ñimewunoo doxalee nee na muy waa dëkk ba mais ñoom it fi ñu koy xaar muy boo dee lan lay xaar ndax li ma leer buñ ko suloon faneen problème bi am du am du am bu fekkente ne daa nekke woon foofu biiru maa tey di sol lu ko neex di wax lu ko neex di def lu ko neex mais nit ñi nag am na droit nag benn seen bàyyi ni nu selle ak seen waajur yi ñuy def lu nekk kenn xamul lu yàlla nangu lu nanguwul mais nga nekk ci sa ñaawteef te biral ko nëbboo ko am na droit nag ni duñ la booleeg suñu waajur te li may wax ni ñi ko doon défendre ñëpp koo ci ni kaay kii ko du ñëw te kooku ci bëgg booleeg papam mu bañ ni ko dama koo bëgg mu suul ko ci sa côté papa du nangu wala sa côté yaay wala sa côté koo xam dëgg la de dëgg gu wér loolu nga wax mu oustaz dëgg la de ñoom bari ñoo ci TikTok bi naan kan moo gis ban aaya alxuraan bu yàlla wax nañ lakk mais lakk gi daa am lu ko jiitu lu waral lakk gi am mais defin wee tax ñoom ñu lakk mer parce que génni nañ ko moom du armée la duñ ko fa bàyyi te duñ ko bàyyi ci mbedd mi muy exploité te duñ ko suul ci mbedd mi benn solution moom mooy lakk ko mu jeex tàkk wala ñu dencoon ko këram waaw ndax gisuñu ñi ko indiwoon
ñi ko indoon bu leen gisee nag man leen ngeen ñu li jëlaat leen man ngeen a jël dellu fu ngeen ko yëbbu yéen a xam boobaak moom lakk googu am du am mais yéen patax ngeen dem ba même bi ñu koy suul gisuñu kàmb bi ba mu mat càngaay bi dara amul gaaw profité rek co ak doomu aadama ni mu foore lu ko jar lu ko jar dara jar ko bi oustaz moo tax sunu borom subhanahu wa taala du weddi boppam dani wala xad xalaqna al insana fi ahsani taqwim bi wax la dafa waat naa ni maa bind doomu aadama ci gën gaa rafetu bind jox ko personnalité bu mat sëkk mais nit ci doye dem ci ñàkk a xam dëgg-dëgg dina dem ba animal sax moo koy ëpp doole xar wala fas wala béy est-ce que mais lu toll ni jëmi doomu aadama bu fowee dundam ban fopp ko di ko tàll wala ñu fopp ko ñëpp gis yaramam moo weer boppam kenn wéeru ko moo weer boppam dëgg gu wér oustaz dëgg gu wér Sénégal daal oustaz ku fi wax dëgg ñu ne la waroo wax dëgg loolu mooy problème suñu dëkk bi te loolu dafay war a jug loolu dañ ko war a xeex ba mu jeex fii ay kilifa diine ñoo fi nekk walaay ko sànq ay kilifa diine ñoo fi nekk ay Serigne Touba dëgg la walaay Makunta ñoom fii ay kilifa ñoo tëdd Sénégal ñun ay sénégalais lan dun ay tubaab dun ay anglais dun ay waaw ay sénégalais lan dañoo war a jëfu Sénégal dund liñ fi wax ñi def ko loolu mooy yoon xoolal tey ku mel ne tey suñu mbokkee arabe saoudi xoolal ñooñu rek oustaz boo fa demee waaw ñoom li l'islam wax ñoom loolu la ñu àtte mais ñun lu tax mënuñoo def loolu loolu nag moom a yem ñàkk gëm suñu bopp yem na ma moo ne am nañ ay roykaay de ndax sax man Bamba mi ngi fi ak li mu liggéey si di Xaji Maalik ak li mu liggéey dëgg la dëgg gu weer kay nañ yàlla dolli sutura daal dama ni moo ko teg boppam parce que ñi tegee fi ñu war a tegee kenn wéeru leen bañ nañ ko ba dañ wax néew liñ ci wax même boo koy wàcce ci biir bàmmeel sax na ko wàccee ndànk pour wane ni yàlla daf fonk nit wala xad karam naa bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal bahri yàlla daa fonk nit daf ko teral li mu bind lépp pour nit a tax yàlla bind ko fonk ko sax moo tax mu nit suma amaat fa xabaaru bu dee suul leen ko pour lan parce que bëggul nit ñu sànni ko wala dara suturaam di xawee ko dëgg la mais nit nag bu xamul moom ni ko cër bi ko yàlla jox bu ko xamul day dem ba bàyyi maa koy tane parce que bàyyi ma bu dee ñu sànni ko ndax bàyyi ma rek ngay gis muy sëy ñaari bàyyi ma yu góor wala gis bàyyi ma muy sëy rakkam wala doomam wala kii mais doomu aadama ëpp na loolu mais doomu aadama nag bu xamul responsabilité bi ko yàlla jox dem ba sunu borom ni nit moo ma représenté ci kaw suuf yàllaa wax loolu inni jaaxalin fil ardi xalifa nit moo ma représenté ci kaw suuf mais nit kooku wërta foowee boppam am na loo xam ne du wàllam lu wér oustaz ci lu wér ku yedd wala nga xas wala nga sànni xeer waa leew na da nga leen a yeb wala dese ngaa dégg dégg nga ndax dama ni moom moo toroxal boppam wala sax nga ni ay mbokkam bokk nañ ci ndax comme moom xaman na ba tax mu ne nan ma def sama biir kër ay mbokkam war a nañ ko def ci biir kër wala ba demee ba xam ne pexe amul ay mbokkam nañ jël bu la neexee bu ñu demee ba guddi ba 2 heures du matin mën nañoo taal seen oto dem ba ci digg àll bi ñu denc ko ci digg àll bi ñëwaat waaw loolu de mënoon naa nekk man de fi ma gën a gisee rek daal oustaz mënoon nañ ko denc ci këram waaw këram jaadu na parce que moo ko moom waaw comme moom këram nee na woon joxe woon na loolu pourtant man dama jàpp ne dañ ko war a denc foofu ndax tey ma jox la benn exemple rek oustaz sama waajur bu jigéen yàlla na ko yàlla yërëm amiin yaa rabbal alamin te xare ko aljanna firdawsi moom sama papa yëpp ak mboolem ndeysaan amiin allahumma amiin sama maam bu góor ki ma yar allahumma amiin mais man sama yaay bu mu nekkee ci feebar bi def na moom su ma wàccee liggéey nan mu yóbbu Jolof ndeysaan fi ñu denc sa papa ñu denc ma fii ci Dakar la wàcce liggéey fii la wàccee liggéey jàmm ndeysaan jour boobu dañ ko jëlee fii di ko yóbbu Jolof wàcce liggéey jàmm gën bu mu wàccee liggéey nag man ak samay nijaay ñu ciy xuloo leen sama papa sama yaay fi mu waxoon fa leen koy denc foofu leen koy denc wallaay waaw ndax tey moom sama papa la woon sama papa génn àddina bàyyi ko fi mu nekk fi kon mu wàcc liggéey moom tamit mu dem ba nekk ci xam ne day wàcc liggéey mu bàttale mais fi mu bàttale foofu leen koy denc dëgg la waaw ma xëccoo ci ba mujj gi à la fin foofu leen ko denc loolay dëgg xam nañ ko denc sama waaw ndax loolu dool yi sant yàlla la comme nag kenn dafa nekkoon ci loo xam ne tey yàlla santaane ko muy wàllum góor jigéen mu ne bu ma dee nan ma denc sama kër mais ñoom waroon nañ ko denc seen kër ci këram gim moom waroon nañ ko fa denc dëgg la walaay ndeysaan waaye nag waruñu woon na di ko yóbbu ci ay armeel wala di ko xëccoo ñoom waa ko ñoom boobu daal ñoom ñoo ko tooñ waaw man daal loolu laa wax dama ni ñoom ñoo ko tooñ ñoo ko tooñ fi na bu ñu waxee dara waaleew na wala xale yi leen génn dañ leen a yab rek
mais ñoom it seen xol mënul neex mënuñu ñoom am na mélange boo xam ne loolu duñu ko nangu ndax koo xam dañu wax ni booy dund bul dund nag mu mbedd moom dugg bul fa dugg bul jox ànd ak mu bokk moom yenn relation yi comme que bi muy dund lan la ko tere kay boo bu dee nag doo bëgg a jaxasoo moom doo ko booleeg say néew mu ngi noonu de mu ngi noonu daal oustaz te ñoom ñee seen xol a jeex ba tax bi ñu génnee seen xel mooy ndax si leneen das ko la donte doomu aadama donte ko foor la mais moo wàcc route bi mu kiin te ñoo ngi jéem a comparer bakkaar yi te bokkul ñu naan mais jullit la parce que njaalo wala jullit am na ñuy fen am na ñu jëlal am na koy fen mais bakkaaru fen bokkut ak bakkaaru góor jigéen bakkaaru sàcc bokkut ak bakkaaru góor jigéen parce que bakkaar yooyu am na mais bakkaar bu ne ak sunu borom subhanahu wa taala lam ca teg moo tax bari na ku ci doon wax sax mais yi muy comparé bokkul maa ngi ndeysaan maa ngi yërëm ñu ne nit ñi jàpp nañ leen ci te ndeysaan mën nañ cee sonn waaye nag est-ce que état amu ci part de responsabilité ndax li tax ma ne am na ci part de responsabilité est-ce que bi mu déggee coow li moom waru ko mën a jël en charge. ah waaw loolu tamit de mënoon na ne moom ba mu déggee na tey. waaw coow lu amoon na. ah moom état war na mën a jël ay am war na jël en charge. loolu yoonta waaw ko mën a jëlal boppam. mais nag dañoo xaar nag ba li olof di wax rek bàyyi ba jaan wéy nga bëgg a topp ca watis ba di. loolu mooy tardé. ah doy na waar de. waaw ñoo tardé ñun Sénégal dañoo tardé oustaz. bu bëggee dégg dëkk ñun dañoo tardé. waroon nañoo romb état bi. waroon walaay nañoo ndeysaan yàgg. ba ma juddoo nag yàggul. am na ñu ma fi mag. am na ñu ma ëpp xam-xam. am na ñu ma ëpp diine. waaye nag dama ne jaan bul bàyyi ba mu romb la ngay tóor sa watin. looloo am nag ndeysaan ci liit. waaw tey dañoo bàyyi ba affaire bi jàll ba mu weesu ñu bëgg a topp ci naan nangam ak lii loolu état da cee def faute mënoon na jël en charge bu yàgg. lépp walaay ndeysaan. waaw dëgg la. walaay waaw moo tax ñi xajamal diine naa leen def du diine du diine du diine. buñ ko bëggee génn ci diine. buñ jëfandikoo woon diine dëgg-dëgg sax duñ bàyyi ba mu feebar. buñ jëfandikoo woon diine sax duñ bàyyi ba mu feebar ba yàlla jël ko. kon bi mu koy dund rek lañ war a ne jëfandikoo diine. waaw kon bu ko defee moom dana ko tooñ. ndax xam nga la tax sunu borom xañ ko ba ni bu ko mbooloo topp bu ko imaam jiite kii ko jàpp naa ne daal Kawlax dañoo artu ndax benn mën naa am bi mu nekkee ci biir dëkk bi am na xale yu ko ñeen ngir lan gis nañ ko mu yor alal ngir lan gis nañ ko ak yenn yi xale yi duñ xam lu xew fi ne loolu leen ci yóbbu mais buñ gisee façon punition bi dina tax ba ku ci naroon a dugg di nga reculer ku ci nekkan sax mën naa am di nga ko bàyyi mais nit bu fekkente ni mi ngi ci li ko neex mel ni li mu nekk day dëgg bu demee ba yem ak ki ko defu rek mais bu boobaa même ki ci nekkulan est-ce que du dem fekk ci lay ndax danaa amul différence. dëgg la dëgg bu wér dëgg bu wér dëgg bu wér dëgg bu wér oustaz. war na am lu képp koo xam ne liy tax ñu la koy tere ñu ne lii de moo tax ñu la koy tere gis moom li mu jur ñu ne lii tax képp ku la koy tere naa bul ci dugg rek lii moo tax parce que ñi ci dugg ñëpp xaalis leen ku ci dugal te nag boo xoolee comme lu mel ni di nga xam xaalis jël. xaalis la waaw xaalis la jeunes yi bëri nangatuñoo liggéey oustaz bëgg naa yombe gi rek. moo leen di dugal ci tooxu dooni. waaye daal nan xool daal beneen méthode bi ñuy jaaree ba mu des loolu daal man pour man. dëgg la man loolooy sama gis-gis. man xoolaat feneen fu mu mën a jaaree liggéey fii lépp. walaay waaw. ku liggéey di nga fayeku. oustaz. boo tëddee di nelaw bu weer dee doo fayeku. déedéet. bu dee da ngay liggéey bu weer dee nag di nga fayeku. même bu dee sax liggéeyoo weer sax da ngay liggéey leneen sax di nga fayeku di nga jot sa xaalis. waaw mais ba mu des wàllum góor jigéen. wala wàllum ay xam nu koy waxee lesbienne ak affaire yooyu noonu. man daal ma yaakaar ne benn tur la wala ndeysaan. lesbienne man comprendre sax walaay waaw yooyu dama xam nga loolu ñu amul diine ñoom mais ñun ay nit ci diine la ñun moom loolu waaw. walaay ndeysaan ndax man moom yooyu kii ma ko daal man daal liggéey rek. sax liggéey. waaw liggéey. ndeysaan moom mooy dëgg waajuru jigéen bu ma mujjee gisanteeg moom. dana ma mor liggéeyal. boo liggéey di nga fayoo. waaw liggéeyal jaamu yàlla. loolu nga dese si walaay ndeysaan. di ko ñaanal fi mu tëdd yàlla na ko yàlla yërëm. allahumma amin. yàlla xarekat ci aljanna yi fi kawe yi. allahumma dëgg amin yàlla macha allah. allahumma amin. waaw zéro faute. ndeysaan yàlla na ko yàlla doon jégal si yaram ko ndeysaan. amiin yaa rabbi. waaw kuy ñaan doom ju baax de loom comme nii rek. boo ko jiitoo mu des di lay ñaanal saa su ne. dëgg la waaw. dëgg la bokk na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaleem woon. mu ni doomu aadama bi bu génnee àddina yàlla day coupé relation ak waa àddina ba mu des ñett. waaw
mu ni lu baax lu mu fi defan moo xam tabax jàkka wala gas teen wala wala jëmbat garab waaw sinon xam-xam bu mu defal ci nit ñu di ko jariñoo sinon mu bàyyi fi doom boo xam ni mi ngi koy fàttaliku jamono bu nekk di ko ñaanal ndeysaan masha Allah xam naa daal imaam loolu leen indi woon ci lu mel ni xew-xew bi dalan Kaolack tamu metti lool kenn ku nekk doon ci indi sa xalaat mais muy lu doy waar waaw mais sunu deuxième point fi ñu doon ñëw rek masalan imaam dañu gis fi ne boo demal nii fu mel ni tribunal dossier li ya fa nekk yi ci ëpp dëgg-dëgg ci wàllu sëy lay wax wàllum sëy boo demal tribunal dossier yi bu doon 170 yëpp ci wàllu faseek yooyu rek ci lay wax léegi nag nit ñi jàngat ni ndax jigéen ñi ñoom ñoo nangootul sëy wala ndax góor ñi ñoom ñoo nangootul yor jabar ala kul xaalin lu doy waar la neexul àtte ndax doo xam léeg-léeg booy xool daal sëy ñetti fan tas sëy ñeenti fan xamoo nag ba xam ndax problème bi ci jigéen ñi la wala ndax problème bi ci góor ñi la parce que sëy dafa dagan sunu borom tere na lu bari te meru ci mais fase maye na ko mais gënalu ko teqali ko sunu borom gënalu ko te sëy léegi sëy 4 mois 6 mois sëy 1 an bon mu yéeme loolu nag léegi daal moo tax ñu bëgg na nga yow ndax bon problème bi ndax ci góor ñi la wala problème bi bon ci jigéen ñi la pourquoi sëy daal léegi kiyatul waaw oustaz foofu dinaa ci sawar a tontu ku ci mel ni man tey ji maa ngi nuyu sama soxna waaw ndeysaan première dame maa ngi koy ziare di ko jox wàcc waaye waaw si moom kese nag laa yam waaw doo am ñaareel déedéet waaye déedéet waay oustaz doy ma dara ñaareel ah waaw sama mën na ñaareel mën na ñetteel mën na ñeenteel allahu akbar si moom kese laa yam kuróom bi saan maa ngi lay ziare di la jox sa wàcc waay ndeysaan di ziare sama goro Awa Faye Awa Faye Jaay maa ngi koy ziare bu baax dëgg yàlla depuis sama yaay wàccee liggéey ba tey dëgg yàlla mooy sama yaay tey si Ndakaaru moom mooy toppatoo di ma jàppale ndeysaan dëgg yàlla toppewun ma dara daal moom sama goro bu góor bi walaay dëgg yàlla dañ ma bëgg ba nga xam ne yemewun ma ak dara waaw di ñaan yàlla rek yàlla na seen fan gudd amin dëgg yàlla amin li may defal ci lu baax yàlla leen ko saa borom fay amin dëgg yàlla doon xale nag teel a takk soxna waaw ndax man maa ngi judd 94 ndeysaan waaw kon man xale laa bor walaay ndeysaan mais teel a yor soxna sama waajur wu góor wu jigéen moo ma ko takkaloon tey jii waaw dëgg yàlla defal na ma lu nekk tey oustaz si àddina bi moo ma ko takkaloon mais tey li ma lay mën a yokkal ci point boobu rek man boog laa mën a wax bu ñëpp xoolee ni sama soxna dinañ mën a góorgóorlu waaw sa soxna mi ngi góorgóorlu mu ngi góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax waaw benn problème la am nag muy fiir waaw ndeysaan jigéen ñëpp fiir ndeysaan fiir daal waaw lay ndeysaan waaw wax dëgg yàlla sayyidatna Aïsa muy umul mu'minin ndeysaan nekkan soxna si sallallahu alayhi wa sallam sama xele bi nga ne ci yow ci yaa ngi yem ci sa soxna nga ni doo wut ñaareel doo wut ñetteel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy yor Khadija benn soxna la yoroon est-ce que après bi Khadija nelawee rek la amaat yeneen est-ce que mais Khadija bi mu ko yor benn soxna la woon ndeysaan moo tax yaay Aysa ñaareel la parce que bi sayyidatna Khadija génnee àddina yaay Aysa la jël waaye ñu am na ñu ni sawdatu mais yaay Aysa la jëkk a takk mais sawdatu moo jëkk a dugg si ci nekk yaay Aysatu ci fiiram ndeysaan bu musaana toog sallallahu alayhi wa sallam di nettali ci Khadija ndax yaa wax ni yow sa soxna benn sikk la am muy dafa fiir ma la kooku ndono la ci jigéen ñi bu musaana toog sallallahu alayhi wa sallam di nettali yaay Khadija ndeysaan di wax baax gu mu baax lu mu daan def mu naa ko sa mère boobu loolu la ko daan ngir firaa nga tax da ko daan ñaawal naa ko sa mère boobu parce que yaay Khadija moom ma gan sallallahu alayhi wa sallam bi ko sallallahu alayhi wa sallam di takk yaay Khadija mi ngi amoon 40 ans te booba rasulullahi mi ngi ci 25 ans yaay Khadija nag yonente bu musaan toog nag ak yaay Aysa di nettali Khadija daal fu ñu jaaran ak mbaax gu mu baax ak yërëm gu mu ko yërëman bon bu bëggee mu noppee naa ko sa màgget googu ndeysaan sa mère boobu pour wal leen ne rek damay ñëw ci fiir jigéen ñi ndeysaan waaw yaa ngoon fa am solo na nga continuer dañoo fiir soir loolu moom mbiri jigéen la dañoo fiir mën nañ leen ko nangul waaye wax dëgg yàlla moom jàmbaar la moom waaw
day teel a yeewu xëy dóori waar. waaw dóori waar oustaz li ma gën a neex si moom bu fayee ko bu ñëwee dama moor lii laa am allahu akbar. loolu dafa neex si ak xaalis tey ni mu neexee ak jamono ji nga liggéey ba wàcc fajar nga yeew ko di daw ba weer dee ñu fay la li nga am nga ñëw jël sa borom kër na ko xaalis baa ngi nii lii laa am loolu neex na passé na foofu ndeysaan. yàlla di ko ñaanal yàlla na fanam gudd njaboot gi ñu si yàlla may yàlla nañ ko teral yàlla nañ ko teral amiin. waaw ndax wax dëgg yàlla jàmbaar la daal daal mën a wax kon daal tey lu si mel ni tey ji événement sax day ñëw mu wàccal ma sart yu bëri waaw moom daf may wàccal sart yu bëri ndeysaan. jàmbaar la wax dëgg yàlla sama xol daal seet na si moom waaw lenn daal mooy sikkam daal fiir daal mooy sikkam te fiir bu ko sax yaakaar ndeysaan. waaw wax dëgg yàlla jàmbaar la samay goro tamit jàmbaar lan wax dëgg yàlla di leen sant rek ñoom tamit tey jii jamono ji ak ni mu melee tey ji boo jëloon tey sa doom da nga koy may koo xam ne tey ku am doole la borom banaloo wala leneen rek leneen mais ñoom defuñu loolu man wax dëgg yàlla dama ñëw dugg si ñoom ñu may ma seen doom tey mën naa la wax tey ne la oustaz tey jii lu bëri loo xam ne nii sax maa ngi ko war a matalewu ma ko mais ñu ngi ma koy dimbalee di ma si jàppale te yàlla rek tax kon loolu dolli sant yàlla la dëgg la waaw jigéen ñi nag nañ dem sëy waaw nañ dem sëy jigéen taaram sëy la waaw dana taaru jigéen sëy la dëgg la loolu lañ wax kon nag jigéen ñi dañoo war a mën a dem sëy am naa sama benn jigéen boo xam ne ku ci mel ne Anta Cissé ñoo bokk ndey ak baay ndeysaan. waaw moom wax dëgg yàlla moo ngi fi daal amagul borom kër waaw te dafa war a ndeysaan borom kër ndeysaan moom rek laa am si jigéen wallaay ndeysaan. ñoo bokk ndey ak baay ndeysaan. waaw sama mag bu jigéen la moom la sama yaay am ci jigéen ndeysaan macha allah. bokk ndey ak baay wax dëgg yàlla mu nekk moom tamit jàmbaar ndeysaan. waaw fi sama yaay tegoon tànkam moom teg na fa ay tànkam ndeysaan macha allah mi ngi Jolof. mu ngi fii Ndakaaru gi ndeysaan. mu ngi Kër Mbay Fall waaye jàmbaar la tey liggéey ñàkk jariñu ba démb rek mu ngi may woo rek di ma am yu may expliquer naa ma da nga ko war a dinaa la ci dimbali kon kooku tey jàmbaar la moom tamit waaw jamono ji dafa yaaxut dafa doy waar di ko dolli rek Anta góorgóorlul ndeysaan. la sama yaay daan am incha allah di nga ko am boo toppee sama waxu yaay ak lim daan jëfee yow fajar dem xëy yaakaar naa ne di nga am ok ndeysaan wallaay ndeysaan. incha allah di la ñaanal rek yàlla na sa fan gudd yow ndeysaan. waaw nga ni sa soxna mi ngi lay jàppale. waaw noonu la parce que yaay Khadija commerçante la woon bi ko sunu borom subhanahu wa taala di ko boole ak rasulullahi booba rasulullahi liggéeyul woon demal na ba sax sayyidatuna Khadija moo jëleen rasulullahi di ko jaayal mu di ko ràng marchandise mu dem ay saam di jaayi mais dafa am jàngat bu mu jàngat ci moom bi ko yàlla boolee ndax bon da nga dugg fu am solo da nga ni sëy du alal te loolu muy dëggit nag dëgg la du alal bi ci am solo muy cofeel mbëggeel dégg nga boo gisee nag man dama jàpp ni problème bi mooy alal din jël teg ko di ko sëyee te dana war a xam ni sëy yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo ko digle dégg nga ba tax mu ne na ngeen takk ñaar ba ñett ba ñeent ci góor ñi yow nag nee nga ci benn nga yem Oustaz man moom ci benn laa yem wax dëgg yàlla nee nga ci benn nga yem ndeysaan benn laa yem daal ndeysaan ma nuyuwaale nag sama xarit sama jigéen Adja Gueye ndeysaan dëkk ca Wakam di yaayu Abdou Hakim yaayu Xaadim sama jigéen la bu baax ndeysaan ku baax a baax Adja maa ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di la jox sa wàcce daf ni faral di topp ajuma bi paas rek mi ngi nuy topp ci firi gent bi ndeysaan loolu lu am solo la lu am solo la mais lan moo tax nga néew doo takk ñaareel bon da ngaa ragal wala lan est-ce que benn bi rek doy na la non Oustaz man benn doy na ma man waaw man benn doy na ma ragaluma loolu nga gis ragaluma sax mais pourtant yàlla daa wax nan wut ñaar ba ñett ba ñett ndax yàlla xam na ni góor li mu soxla dëgg-dëgg li mu laaj muy yaramam muy ay pour nga satisfaire ko ci lu ne war koo toggal fóotal ko ak yu ne mu ni moom dafa gis ni est-ce que benn jigéen rek mën na ko ba tax mu ne kat na ngeen takk wala da ngaa bëgg a dem ci aaya bi dañ bu fekkente ni da ngeen a yaakaar ni da ngeen di jeng nee na nag bu la wóoree ni wóolu woo sa bopp da ngay jeng mu ne nga yem ci benn yow da ngaa yaakaar ne boo amoon da ngay jeng xam nga jeng digal Oustaz neen da ngay jeng waaw
ah lu nekk daal mën na am daal waaye moom moor moom ci benn bi lay yem daal en tout cas daal waaw ci benn bi lay yem ba incha allah ba ca kanam a kanam daal ba yàlla def leen waaw di nga am daal waaye ba ca kanam waaw ba ca kanam a kanam waaw kon bu la saydaa bi déggee kon dina baax incha allah ndeysaan instant bi daal moom ci kuréel rek laa yem daal ndeysaan waaw maa ngi doxantu tamit ba Ndar di nuyu sama benn jigéen waaw mu ngi tudd Ndey Ndumbe benn kii la nu mu tudd teeti télé la yor moom tamit rajo la yor fële Ndar ndeysaan Zik FM wax dëgg yàlla mu nekk sama jigéen Ndey Ndumbe animatrice boobu maa ngi koy ziare di ko jox wàccu waayam ndeysaan wax dëgg yàlla ku mu bëgg la ku mu bëgg trop ku ma def càmmiñ lool wax dëgg yàlla ba sànq rek ci yoon bi moom mooy woo na ma Mor sa émission bi nga ma doon wax ma ne ko waaw moo njëkkoon a bëgg tey ji plateau maa moom ndeysaan macha allah ba démb rek moom ma koy waxaat ma ne ko fi mu damay defi ji suba oustaz moom moo invité benn émission foofu laa war a dem incha allah dëgg yàlla mu ñaanal ma bu baax waaw Ndar nag moom sama dëkk la dañ ma bëgg rek waaw dama fa demoon doon liggéey daal ñu bëgg ma samay goro fa lañ dëkk waaw man sama goro ndar la ndar la waaw liggéey leen indi Dakar waaw liggéey leen indi Dakar moo tax man bu nit ñi di xëccu leneen man maa ngi ci ndar yi oustaz man maa ngi ci ndar yi kon daal daa mel am naa ko daal jigéenu ndar ñi daal macha allah daal macha allah oustaz ndeysaan dañoo mën ceeb waaw ceeb ndar yee ci man bu la toogalee ceeb rek oustaz sa xol sedd sama waa ji kay kon loolu la tax a daanu nag ndeysaan loolu li ma la wax ndar rek waaw ndar rek oustaz ndeysaan waaw yow tamit di la jox sa waa ci waaye wax dëgg yàlla sama nit nga te dangaa baax ndeysaan yàlla yëpp ban xamante yàggul mais wax dëgg yàlla sama waay ka yàlla na yàlla guddal saw fan amin yàlla boole na ko télé bi yàlla na màgg amin yàlla na màgg ni jumaay Tuubaa màgge yàlla na ko màgg amin yaa rabbal alamin allahumma amin émission bi moom wax dëgg yàlla macha allah allahumma amin ndeysaan macha allah sëñ Mor ndeysaan moom nee na daal mi ngi yem ci benn bi ba ci kanam ma ne ko waaw mën naa nekk de ndax lan sunu borom subhanahu wa taala moo ne man ngeen a jël ñaar ba ñett ba ñeent waaye nag bu ngeen demee ba yaakaar ne wóoluwu leen seen bopp ni bu ngeen amee mën naa am fu ngeen di féetee nee na kon ngeen yem ci benn bi parce que mooy li gën ci yéen ndeysaan mais ala kullu xaalin daal comme li nga wax léegi jigéen taaram mooy sëy parce que sëy jaamu yàlla la bu ko nit ki jàppee jaamu yàlla rek du metti mais nit ñi nag ñu ci bari jàppee wuñ ko jaamu yàlla sëy jaamu yàlla la nekk gi nga ci nekk ak la nga cay def sunu borom subhanahu wa taala daf lay fay moo xam nga toggal sa borom kër moo xam nga fóotal ko moo xam mu yónni la moo xam lu mu ci mën a doon lépp lu mu la defloo nga def ko rek yiw la bu la sunu borom subhanahu wa taala di fay te yàlla moo ko digleet nag ni dee leen ànd waaw kon nit lu mën a am ci àddina rawatina jigéen la gën a jekk ci moom gën a rafet ci moom te di ko yiir mooy mu sëy waaw góor it dafa war a yor soxna parce que sëy am na ku mu nekk ci moom farata ki nga xam ne mu takk soxna wala mu dem wuti boroom kër farata la mooy ki nga xam ne mënul toog tranquille kooku mu takk soxna farata la ci moom xam nga sëy sunna la ci lislaam fi ne ku mu wóor ni mën ngaa toog te doo soxla sa moroom am nga droit ni takkuma jabar wala am nga droit ni du ma sëy du ma dem jërul ma soxla mu boroom kër dëgg la waaw parce que sëy sunna la jaamu yàlla la waaw jaamu yàlla la yonent yu bari def nañ ko nit yàlla yu bari def nañ ko jaamu yàlla waaw mais nag suñ Sénégal gi daal moom xaalis la ñuy sëyee nag oustaz xaalis la ñuy sëyee de waaw suñ Sénégal gi xaalis la ñuy sëyee nag sax man tey maa ngi dégg ay takk yoo xam ne tey jii ay millions la maa ngi koy dégg man ku ci mel ni man tey oustaz sama bopp laa wax ba may takk jabar wallahi alazim sama yaay sax moo ko takk woon ndeysaan sama waajuru jigéen moo ma takkal tey soxna ndeysaan waaw ndeysaan man tey sama jabar damay sant yàlla bu baax sama soxna damay sant yàlla bu baax a baax a baax takkewu moo koy milliard takkewu moo koy million waaw ndeysaan lu woyof laa ko takkee te sama yaay moo ko takki tey mu ngi toog nag di ma muñal dëgg la Sayyidatna Ali bi muy takk Sayyidatna Fatima booba mbubb mi mu daan geeree am na ñu ne moom la tay la ji ndax bi ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laajee ni ko loo am dane ko aw ma dara mu laaj mu ne ko mu yoruma dara ci la mujj jël mbubb mi mu daan sol mbubbu kongo mu daan sol daan geer yi moom la dem kii ko tayle ko li ñuy wax tayle
yonent bi sallallahu alayhi wasallam mayee nañ sëy ci saari alxuraan sax loo am mu ne aw ma dara xanaa sama bëggee rek laa am yorul dërëm yorul dara mu laaj ko ñaata saar nga mokkal ci alxuraan mu tari alxuraan ñu may ko ñu fas ci sëy jaaro sax takk nañ ci sëy waaw pour wax la sëy bu la gën a néew kenn moo la gën a barkeel waaw waaw kon ñu ñaax daal suñu mbokki jigéen ñi rek suñu mbokki góor yi ñu dem ku amagul soxna nga wuti ji soxna ndeysaan ku ci amagul borom kër timit nga wuti ji ko rek wuti ko walaay man foofu laay waxee rek dëgg la nan wuti ji daal comme jigéen ñi daal nee nañ du fi jeex nan wuti ji rek waaw mais man moom benn daal ba ci kanam yow daal ci ngay fas yéene yam insha allah macha allah ndeysaan waaw dëgg yàlla baax na kuro daal xam naa ni xawma waaye waras nañ koo décorer mag de ndax daal fa mu jaar ba tax nga ne daal yow daal bon ñaareel c'est bon ñetteel c'est bon ñeenteel c'est bon waaw mais yow sëñ Mor yow boo yemee ci benn rek est-ce que kon jigéen dina am ñu lu am borom kër de xam nga yàlla daa bëgg ñëpp am borom kër moo tax mën na ku nekk takk ñeent parce que jigéen ñi ñoo gën a bari góor ñi moo tax mu ne yow na nga bëgg a yem ci benn rek mais bu ñëpp defee comme yow oustaz am na ñu amagul mais ñi amagul même bu amee du tax jigéen ñi jeex mais am na ñu amagul am na ñu amagul même ñooñu bëri na même ñooñu bun jëlee du tax mu jeex de mais nañ jëriñ mu wàññeeku waaye moom sama côté moom jéema la dolli nag déedéet oustaz naa yem ci benn bi rek waaw jéema la dolli rek sëñ Mor naa yem ci kuram bi saan jéema la dolli naa yem ci kura rek jéema la dolli daal dolli bi dina ci baax loolu ndeysaan moo gën a wóor jamono dafa changé te dafa métti waaw dafa changé dafa métti xam nga rek li nit ñi wax daal boo yéegee ci saretu mbaam muy dox ndànk moo gën nga yéeg ci fas muy daw lu bëri lu nekk mën na la cee fekk dëgg la naa yem sama saretu mbaam bi wallaay ndeysaan waaw ànd ak moom ndeysaan waaw ba sa kanam ak ndeysaan ndeysaan yàlla def nag ñu xam ne loolu la wallaay ndeysaan ak di ko wax nag mu bàyyi fii rek xam nga ñun tëyër yi tey jii yàlla xam doy na waaw yaay booyu la ñuy liggéeyal jigéen ñi la ñuy liggéeyal waaw kon na teggi bëtam ci wàllum fiir nga gën a góorgóorlu rek lu laa koy ñaan ndeysaan ndeysaan dëgg yàlla jàmbaar la waaw ama yàlla defal la jàmm yokk sa sutura waaw liggéey bi ngay liggéey yàlla na ko yàlla barkeel allahumma amin wax dëgg yàlla allahumma amin ndeysaan macha allah noonu la góor gu baax dafa yërëm soxnaam daf koy suturaal daf koy dimbali parce que jigéen dafa néew doole jigéen dafa néew doole waaw moo tax alxuraan di wax ni ar-rijaalu xawwaamuuna ala nisaa nee na góor gu mat góor dëgg mooy nekk kilifa nekk kilifa gi nag du yor yat bi du yor ay baati saaga mooy leen kii la yàlla sunu borom subhanahu wa taala jox nga xam ni dafa bàyyi papam bàyyi yaayam bàyyi magam bàyyi rakkam bàyyi famiyam kon bu dikkee yow moomu mu fekk si doonal papam doonal yaayam doonal magam doonal rakkam yiir ko ci côté bu nekk waaw da nga def lu am solo muy sa soxna si nga ni daal bëgg nga ko mais góor gu mat góor dëgg noonu la dafay jàppale jigéen ndax comme li wax jigéen dooleem bëriwul lool am nay pexe nag mais amul doole dëgg la waaw ñàkk gi ñàkk doole moo tax nag yàlla ni yow muy góor na nga ko jàppale ci côté bu nekk boo gisee moom muy déplacé di ñëw fekk si la te biñ la koy jox guddi lañ la koy jox mooy ça veut dire que il faut nga dimbali ko il faut nga yërëm ko il faut nga suturaal ko il faut nga jàppale ko te loolu damay am yaakaar ni léeg-léeg dafa xaw a des ci yenn góor yi ndax bon léeg-léeg ñu jàpp ni sax ñi nga xam ni ñoo ngi sëy ci diine ñu jàpp ni dañoo yambare wala dañoo ragal seen jabar mi déedéet diine dafa bëgg góor gu yërëm jigéen parce que soxna si boo ko takkee lislaam nee na la yaa ko war a dundal li muy lekk ka naan yow la war yow muy góor yaa ko war a dëkkal fi muy dëkk yow muy góor yaa ko war a wut su feebaree yaa ko war a faji li muy sol di ko suturloo aw yaramam yow muy góor yow la war dégg nga dëgg la waaye jigéen it moom it na la dimbali des ci biir kër gi yaral la njaboot gi sàmmal la sa alal nag bu ne bu sàmmal la ko bi ci jiitu mooy moom mi jigéen alalu ko góor gi nga sàmm ba doo mooy su ndigalul borom kër doo ko wor njaboot gi ngeen séqit nga sàmmal ko waaw am naa yaakaar ni léeg-léeg ma ni nit ñi bu ñu takk sëy waral nan di firi di wax li leen boole ku nekk ñu wax la lan moo la war góor lan moo ko war jigéen lan moo ko war
mais li waral sëy di tas man jàngat bi ma ci jàngat mooy kenn ku nekk da nga xamul sa responsabilité. ku góor takk na jabar mais xamul lan moo ko war ci soxnaam, ku jigéen sëy na mais xamul lan moo ko war ci borom këram. waaw ndax sëy la ci gën a tuuti mooy lal ba, parce que comme li wax léegi rek sëy jaamu yàlla la, parce que lu yàlla digle la. yàlla nag lépp lu mu digle rek yiwoo ci nekk, lépp lu ñu def leen ko. dëgg la waaw ndeysaan yenn góor yi léeg-léeg nga dégg ñu bëgg baat lool di fëgg dënn mais da foofu waaw man gisewuma ko noonu. waaw nan yërëm jigéen ñi rek. wallaay ndeysaan leen yërëm. ndax tey ñun góor ñu jigéen mooy suñu yaay. jigéen mooy suñu yaay. kon tey suñu soxna yi dañ leen war a jàppe comme suñu yaay. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. ndax tey jii boo fa ku takk tey soxna mu ñëw tey du buntu xataa sa yaay rek da ngay mer. waaw du la gënal wooyi. waaw du la gënal. ak lu métti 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 du la gënal ndax waajur dafa foor. waaye nag nañ jàppale jigéen ñi comme suñu yaay. jigéen ñi suñu yaay. soxna yi nañ leen yërëm. dimbale leen te yàlla tax. ndeysaan loolu daal mooy li may baatale sama mbokku góor yàlla yi. ndeysaan sama mbokku Baay Faal yi loolu laa leen di wax. jàppale leen yaay booy jàppale leen jigéen ñi. ndeysaan waaw te yàlla rek tax. ndax tey ànd tey kenn xamul. tey ku ci sañoon tey boo takkee sa soxna bu ngeen tàqali ko. da nga koy sul wala mu suul la ndeysaan. armée li tey ndeysaan. wallaay loolu mooy tàqali ko bi. tey kuy dugg ci néegu sëy ku nekk loolu ngay ñaan yàlla. waaw tey comme bu mu duggee tey ci néegu sëy tey di ñaan yàlla na ma suul wala yàlla naa ko suul. kon tey loolu noonu dañ ko war a jëfee. ndeysaan waaw te yërëm na te xam ne jigéen matul. waaw ni ay kéem sëgee noonu la xelam sëgee. ndeysaan la xelam gàttee. waaw loolu nag ñu bàyyi ci xel ñun góor yàlla yi. waaw donte dañuy tooñ sax nekk mais bu ñu tooñee tamit nag nan dañ leen di baal di jéggale di jélale. waaw man daal foofu rek laa am ci lu may at. ndeysaan mbokk yi bu ko defee comme bi ñuy commencé ñoo ngi doon tudd fu mel ni Palestine xam naa fa la ni daanale suñu 3e point ñëpp gis na li nu nekkee muy tooñ gu metti rek ko xam àddina bi yëpp gis nañ ko ndax waa Israël ñoom ñoo fekk ci Palestine yaakaar naa 1945 comme 46 ñëw fa dëkk fa di leen engagé ci yu baree bari yor seen doole te dem naa ba ni sax ñeem dafa mel ni doonatul guerre ndax imam da ngay gis ñu dem ci hôpital yi di téere sa yaram day daw nga gis xale bu ndaw bu ànd ki waajuram ñu jàpp waajur wa rey bàyyi xale bi wallaay man bii dama sama yaram dafa daw da ngay xool mais da ngay génn bàyyi xale bi muy jooy ndeysaan waaw ñaaw na de oustaz loolu ñaaw na de passé na ñaaw nga xam kon lii doonatul ñoom lu xew xale yi ndaw ay parental ndeysaan ànd ak seeni waajur ñu jàpp waajur yi rey bàyyi xale bi noonu ndeysaan est-ce que ci yàlla leen jàpp ci doomu Palestine yi tëj leen kenn xamul nu mu toll mais oustaz xamul lu may laajte rek maanaam ñun ci ban jamono la nekk wala ci ban monde la nekk mujj jamono la nekk ci mujj jamono parce que yonent bi moo jàngale woon ni àddina bu ñu demee ba ndax bi muy génn avant muy génn àddina dani duma def ci biir suuf lu met 2 junni at te àddina bi tukkiwul ñu koy laaj kañ la àddina war a tukki mu joxe ay signes ñi signes yooyu heure boo ko gisee rek xamal ni ñoo ngi ci mujj jamono presque jeex na benn bi bokk na ci mu ni nit ñi bu fekkente ni dem nañ ba alal moo leen gën a lépp lu mën a doon dañuy ëppalantey alal maa la gën a rafet oto maa la gën a cher lu ma sol maa la dàq montre maa la ëpp immeuble loolu rek la ñu gis ëppalante rek nee na boobaa nga xam ne àddina ñoo ngi ci mujj jamono te xam nga loolu fi ne moo tas àddina bi mooy fépp moo xew kër Mbay Fall ga nga jógee moo xew fu ne léegi ëppalante rek dëgg la jaayante affaire bëri na fi daal waaw bëri na fi daal mais daal nan xoolaat toogee ne rek man defaraat toogin bi toogin bi daal bu ñu ko defaree lu nekk mën nañ ko am ci àddina waaw ci signes yi ba tey mu ni bu ngeen demee ba gis jigéen ñi ñàkk kersa dem ba rusatun dara boobaa ngeen xam ni àddina baa ngi bëgg a tukki
jigéen ñi ñàkk kersa mooy ça veut dire que fi ne léeg-léeg jigéen romb la sol loo xam ni nga xam ne kon ki amul ko war na bu amoon dara lu muy rus du sol lii di génn ak moom ci benn sol loo xam ne lii warul génn biir néegam waxuma ci biti sax de waxuma biti ati bi biir néeg bi rek waru koo génn mais léegi nga gis ko sol loo xam ne génn ak moom mbedd mi dem ak moom ci marché bi dem ak moom fu la neex bëri na fi dégg nga saas loolu dafa jeex voilà loolu tey bu ñu ko bëggoon a dindi sax ci Sénégal gi est-ce que duñ sonn laay wax tey da ngay gis tey ji maanaam nag parents yi nag foofu maa ngi ciy wax pour def nañ fi fët waaw ndax tey boo juree sa doom pour man laa wax de bu soloo génn war nga ne ko diw li nga sol lii baaxul tey ku si mel ni man sama waajuru jigéen noonu la doon doxalee waaw si oui sama mag bu jigéen da xam solu génn mu ne ko lii nga sol lii baaxul dëgg la wallaay jigéen da ngay muur sa awra waaw waaw waaye nag am na si ñoo xam ne nii nag moom la yàlla xam doy na tey dëgg la tey oustaz tey boo yoree doom bu jigéen tey ji mu génn ñëw tey jox la benn 10 000 francs wala benn 5 000 francs tey da ngay jàpp ne kii si lu mu nekk tey lu baax la da war nga xam ne nag fan la ko jëlee ndax dafa yor métier duñ ko laajte ndax dafa yor bureau di liggéey fan la war a jëlee ba jox la 10 000 francs bi duñ ko laajte mbokk mi est-ce que xam nga ni gis nga sa wen bi fii bi jigéen di am bu ci weñ dalee weñ doo jur nitu yàlla allahu akbar nitu yàlla yi ñi daan am ba léegi wàllu yi ñoo ngi ci asamaan fees fa dell mais sunu borom subhanahu wa taala moo ni gisatul jigéen bu mu am ci moom confiance pour dénk la ko ndax comme li nga wax colin ki dégg nga lu ne leen ni sol da ngay gis leen ni sol bàyyi seen fiit te loolu est-ce que xam ne loolu dul dagan l'islam nangu ko l'islam nangu loolu waxuma nit de teg ci bët wala nit teg ci loxoom weñ yi di naaw bu ci dalee doo jur nitu yàlla kon nag suñu mbokk jigéen yi tey loolu war nañ cee mën a bàyyi xel ci émission bi war nañ cee mën a bàyyi xel lu bëree bëree waaw jéem daal ba defar kanam yi daal mais ndax ñoom marchandise lan marchandise kenn du ko fangaaral nag déedéet bàyyi ko ci biti dëgg la de moom jigéen léppam xawra la dafa war a nëbbu léppam ba mu des xar kanamam ak ñaari tenqi loxoom bu dee jigéenu lislaam noonu la ko lislaam jàngalee waaw sallallahu alayhi wa sallam nag ni mujj jamono bala ñoo xam ne ñoo ngi ci mujj jamono dëgg-dëgg rek dafa dem ba jigéen ñi léegi amatul lu ni ruus lu leen neex sol àggan na ci ni même bu nee ba rafle ñu ne ko lan mooy rafle mu ni da ngay gis ko sol lu cher lam sol war a dem ci 200 000 wala 200 quelques mille te mooy lu yarax mi ngi ko sol mais yaramam mi ngi feeñ yéen téere kay xam nga ci dara fi ne léegi gis dégg nga gis téere bu yére bu cher boo xam ne bon nit ki boo ko solee yaramam day feeñ dëgg la tey jii ku ci mel ni téere yi waaw nga gis tey jii client boo xam ne dafa jënd jasneer tey waaw jasneer gis nga xam ne mu seere mètre 12000 la instant bi nii waaw jaay 12000 am nañu koy jaay nag 11500 tamit waaye tey jii nga dem si tailleur tey jii am na si client yoo xam ne nag ñoo lay proposé ne la lii laa bëgg nga ñëwal ma ko li mu bëgg nag kooku nag loolu nga koy liggéeyal dëgg la ndax tey client bu moo lay tax nga toog fa bay am xaalis ba mën a fay sa place ba mën a lijjanti say code kon tey client boobu li mu bëgg rek ci nga ko mën a defal moo tax mais nag am na ci tailleur yoo xam ne nag ñi si mel ni sama genre gi moom wala kaas ak babs gi moom la yàlla xam doy na ndeysaan waaw di nuyuwaal ci sama patron di ko ziare waaw moom ma jàngal métier mi ngi dëkk fan mu ngi dëkk Kër Mbay Fall ndeysaan waaw atelier bi nag mu ngi sax mbaaw waaw mais wax dëgg yàlla jàmbaar la moo ma jàngal métier tey si ñaw bi 2009 laa ci dugg 2012 laa ci dugg safar laa ci moom 2009 waaw 2012 waaw 2012 laa ñëw si moom waaw wax dëgg yàlla mu jàppale ma ba sama machine bi ma sama yaay jëndaloon sax moom moo ko jëndi woon xaalisam moo ko mottali jënd machine bi def yëpp wax dëgg yàlla ba fan yi ñaw yi ma am nii sax si moom laa koy liggéey ndeysaan dëgg la di ko sant moom tamit di ko gërëm waaw ndax wax dëgg yàlla jàppee na ma comme rakk bi mu bokkoon ndey ak bàyyi damay jàppale si dëgg la waaw noonu diine la loolu la lislaam bëgg nee na ay nit bu ñuy ànd dañuy xam ne yàlla leen boole zéro faute waaw jàppalante ndeysaan am di zéro faute ndeysaan yàlla na la yàlla taxaw yàlla na la yàlla aar amiin ndeysaan amiin ndeysaan sa barke turandoo am di amiin sëñ am di allahumma amiin ndeysaan waaw dëgg yàlla borom baax nga yow jaamara nga am incha allah ba incha allah walaay ndeysaan waaw incha allah waaw gën a la góorgóorlu rek incha allah waar bi moom méttiwul boo góorgóorloo rek suñu borom dina la fay ndeysaan incha allah waaw nga xam ne suñu mor léegi moom moo la laaj mu ne ci ban jamono lan ne ñu ni ñoo ngi ci axiru zaman mujj jamono
dégg nga parce que signes yi nga xam ni yonent bi jàngale woon na ni mooy wane ñoo ci mujj jamono signes yëpp nit ñaa ngi koy gis parce que léegi nit ñi alal rek waxan na ko wallaay ndeysaan parce que léegi rek jàmm du ëpp dégg nga li mu waxan ci jigéen ñi mu ne bu ngeen demee ba gis jigéen jël yaramam dagg ko di ko lekk di ko sàqami boobaa ngeen xam ne àddina bi tukki na jeex na presque te mbokk mi sëñ Mor loolu moo am parce que bari nañ koo xam ni boppam lay jaay pour mën a dund boppam lay jaay pour am location pour fay location moo tax mu ne bu nga demet ba gis nit ki mu dagg yaramam di lekk dagg sa yaram lekk mooy ngay jaay sa bopp di ci dund te léegi moo war réew mi waaw du fi jeex oustaz loolu du fi jeex waaw ko bëggee dindi sax du fi jeex ndax tey da ngay gis jigéen ñu bëri tey ji laa koy si maanaam si jigéen ñi sax laay gën a ñëw tey tey da ngay gis jigéen ñu bëri tey oustaz ñu waroon na dem liggéey mais duñ liggéey wallaay ndeysaan ci maa yomba gi rek lañ koy teg tey Mor liggéey na wàcc na xaaral ma jéem a wax ak moom pour am ci moom 1000 francs wala benn 10 000 francs Babacar wàcc na tey bàyyi moo am ci moom benn 20 000 wala benn 30 000 francs tey ci loolu la ñuy jéem a tey dox tey ji ba am tey li ñu fay seen location ak seen i code wallaay ndeysaan mais nañ dem liggéey mooy dëgg suñu liggéey dinañ am suñu liggéey di ngeen am incha allah dañuy am wallaay ndeysaan nañ dem liggéey wallaay ndeysaan muy jigéen muy góor loolu laa leen ñaan rek nañ dëgg la liggéey rek wallaay ndeysaan waaw mooy wax ji daal nañ dem liggéey gën a góorgóorlu jàpp julli jaamu yàlla loolu daal lañ fi desee ndeysaan dëgg la mais ay yeneen ak yeneen yi daal nañ ci génn daal waaw nañ génn ci yenn détails yi ndeysaan waaw te gën a góorgóorlu rek ñun ndaw yi ndeysaan waaw ndax ñun ndaw yi tey ñoo mën a yor réew mi waaw dañoo war a góorgóorlu wallaay ndeysaan wallaay mais nga xam ne rek jafe-jafe yi mujj jamono rek nit yàlla yi sax dañ daan wax naan lii xew ci jamono de yàlla bu mu ma fekk ngir mu bon ndax alxuraan moo koy nettali saharal fasaadu fil barri wal bahri bi ma kasabat aydi naas nit ñi seen mbon gi moo tax ba léegi da ngay ji nawet du am géej gi amatul jën nit ñi liggéey barkeelul ngir lan mbon gi nu nekke wallaay ndeysaan wallaay ngir mbon gi nu nekke waaw oustaz ma dolli la ci leen rek man sama genre gi ba ñu juddoo yàggul mais maa ngi fàttaliku année bi dugub gëjee am waaw sama mbokk si la na xam naa daan ma ci ree année bi dugub gëjee am yàgg na de oustaz gisatoo ko fenn déedéet wallaay bi li yàlla xam doy na maanaam léegi nawet bi moom li yàlla xam tamit doy na foofu wallaay ndeysaan ci lu nekk la rek bis buñ ci génn rek incha allah nawet dina ñëwaat dina nekk fi mu nekkaatoon waaw wallaay liñ ci ndeysaan am nag yàlla ñu ci yàlla def ñu muurloo ko allahumma amin dëgg yàlla allahumma amin gën a góorgóorlu rek yaay booy yi gën leen a góorgóorlu soxna yi gën leen a góorgóorlu ndeysaan loolu rek laa leen di dolli wallaay ndeysaan waaw ndeysaan tey fii ay ñoom maam jaara ay ñoom maam jaara bu so tey jii wallaay ndeysaan tey jii dañoo doonoon ay jàmbaar ay jàmbaar yi lislaam waaw ban am leen am tey jii wallaay ndeysaan tey ay royuwaar lan am ci Sénégal kon tey jii loolu waroon nañ cee mën a góorgóorlu yéen soxna yi góorgóorlu leen bu baax waaw loolu rek laa ci am du may wallaay ndeysaan sànni oustaz waaw xam naa bu ko defee li fi ñëwoon ci ay laaj tuuti rek ñu jëm ci def réponse te kit premier laaj ku mel ni Mor Gadio ca Joal Fadiouth moom mu doon wax ni dafa doon julli yokk ci benn rakka muy laaj nan la war a def mais nit ki bu fekkente ni day julli mu yokk parce que réparer julli moo gën sosaat beneen julli bu bees julli gi nga réparé moo ëpp yow julli gi nga dem ba nga réer xamutoo foo toll wala xamoo noo koy defaree nga dem kerewaat beneen julli boo gisee lislaam bàyyiwul dara ak mu bëgg nit ñi jàng rawatina góorgóorlu ci seen àllu ba waaw moom nee na da doon julli tisbaar te tisbaar ñeenti rakkaa la mu juum nag def juróom muy laaj lan moo ko ci war Laxdari yi dafay wax ni bu fekkee ne da ngay julli yokk benn rakka
boo sëlmalee da ngay sujjóot ñaari sujjóot mu ni nag waaye même boo doon julli nag yokk ca lu toll ni heure ba nga doon julli sa julli yàqu na nga doon julli tisbaar yokk yeneen ñeenti rakka sa tisbaar ja yàqu na mais fekkee benn rakka rek nga ci yokk waaye tëyoo ko fàtte la parce que doomu aadama day fàtte parce que insaan la tudd te insaan mooy fàttekat bi nga nee ba ci juróomeelu rakka bi sa xel dem ni yow li nga julli ëpp na léegi yokk googu nga yokk soo toogee ba taaya ba pare da ngay sujjóot baxda salaam mooy après boo sëlmalee ba pare waaw baxda mooy après xabla mooy avant xabla ku wàññi moo koy def maanaam tey nga mel ni ku doon tukki non non ku wàññi mooy nga war a na julli am loo wàññi ci julli gi ci biir julli gi am loo ci wàññi mais ab farata kenn du ko sujjóotal farata kenn mënu ko réparer léeg-léeg su ma ko wax xale yi dama leen di wax ni doomu aadama man nay dund manqué loxo man nay dund am manqué tànk waaye mënul dund di manqué bopp loolu nag mooy farata mooy loo xam ne kenn mënu ko réparer da nga koy indi rek moo tax dafay jaadu jullit bi mu xàmmee yan mooy faratay julli sunna la ñuy sujjóotal moom la ñuy réparer dégg nga kon képp ku wàññi ci julli gi am loo ca bàyyi xabla mooy avant ngay sëlmal bu fekkente ni da ngaa yokk ci julli gi baxda mooy après sëlmal dégg nga moom lay nettali noonu kii nag mu ni moom Mansour Fall ca Wakaam mu ni moom bi muy julli dafa aman sujudub xabla mooy sujud boo xam ni avant ngay sëlmal nga ko war a na def moom nag mu sëlmal te da ko war a def avant muy sëlmal muy laaj lan mooy atteem kooku daa am ñaari atte bu fekkente ni bi nga koy fàttaliku génnoo jàkka ji mën nga daal di sëlmal ko mën nga daal di sujjóot ko mais bu fekkente ni bi ngay fàttaliku sujjóotu xabla bi génn nga jàkka ji ba dem sa kër nekk ci yeneen sujjóot ba yàqu na julli ga yàqu na da ngay julliwaat moom la naan waman nasiya képp ku fàtte sujudul xabliya sujjóot boo xam ne avant ngay sëlmal nga ko war na def xataa salama nga fàtte ko ba sëlmal mooy avant sëlmal nga ko war na def nga fàtte ko nag daal di sëlmal boo sëlmalee rek ni asalaamaaleykum toog ba yor sa kurus sa xel ñëw ni kat waral ngaa sujjóot nee na sajada gaawul sujjóot mooy in kaana xariban fekkee daa nekk lu jigee wa in taala bu fekkente ne daa yàgg jël temps nag aw xaraja minal masjid wala nga génn jàkka ja nee na sa julli day yàqu sa sujjóot day yàqu moom la naan wa in taala bu yàggee aw xaraja wala nga génne minal masjid di jàkka ja batala yàqu na sujuduhu sujud ba nga ko war a na réparé yàqu na wa tabtul salaatu te sa julli moom it yàqu na kon Mansour buñ la tontoo sa sujud boobu bu fekkente ne woon yaa ngi woon ci biir jàkka ji mën ngaa daal di sujud ko mais bu fekkente ni génn nga jàkka ji ba dem sa kër julli googu yàqu na sujud ba yàqu na mais nag it am na ak mooy am na sens contraire fekkente noonu da ngaa fàtte woon sujud boo xam ni baxda mooy après mooy sujud boo xam ni boo koy def day fekk ni julli gi jeex na ba pare nga soog koo sujud fekkee sujud boobu nga fàtte mu ni sujud boobu foo ko fàttalikoo rek da nga koy daal di sujud ci sens kon bokkut ak xabla masalan man ma war a def baxda ma fàtte ko fii ba 1 mois bu ci sama xel ñëwee rek man na ma daal di koy sujjóot baxda ak xabla arab la ñaari laaj yooyu ñoo fi ñëwoon xam naa ñoo ngi ni wax ni waxtu wi jeex na
Mor ñu jox la sa kàddu gu mujj rek nga tàggoo ñi nu àndalan ak ñi la doon seetaan gërëm say mbokk ak mbokki Kër Mbay Fall ak mbokki Tivaouane Peulh ba ci Kër Masal ñëpp nga sant leen gërëm leen ñu daal di jéem a kii yëkkate rek ba ajuma bi dellu si ndax xam naa fa nga jëm xaw na sori. waaw bu ko defee oustaz kon ñu ngi lay ziare yow tamit di la jox sa wàccuwaay dëgg yàlla kontaan naa trop émission bi neex na macha allah yàlla na fan yu gudd rek allahumma amin yàlla boole na ko di ñaanal directeur télé bi télé bi yàlla na mel ni jumaay Touba amin amin jëm sa kanama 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 kanam allahumma amin dëgg yàlla allahumma kontaan amin sama xol sedd na amin maa ngi dem ba Kër Mbaye Fall di nuyu samay goro di nuyu sama soxna première dame ndeysaan waaw maa ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam Koura ndeysaan Koura Mbisaan Koura moom doo ko fàtte moom du ma ko fàtte oustaz wallaay ndeysaan maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu sama mag bu jigéen bi Anta di ko ziare di nuyu suñu mbokk dëkkandoo yi nekk foofu noonu Kër Mbaye Fall yëpp maa ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di ziare sama patron di ko jox wàccuwaay moom tamit am di waaw di nga ñaan rek yàlla na fanam gudd moom tamit amiin dëgg yàlla sama xol seet na ci moom lool allahumma amiin di dem ba Tivaouane Peulh di nuyu ku mel ni jëwrin ndeysaan mooy Samba Cissé waaw jëwrin ndeysaan mooy ki may liggéeyal soxnaam laay liggéeyal muy wallaay ndeysaan waaw soxna Xadi soxna Xadi ndeysaan moom laay liggéey wax dëgg yàlla ñu baax ñu yaatu oustaz ñu ma téye toppatoo ma wax dëgg yàlla boo dikkee sa kër ga sax da nga naan ñii ak Mor ñoo bokk ndey ak baay dëgg la wax dëgg yàlla ñu baax lan dëgg yàlla ku ci mel ni tey jëwrin tey ku mel ni tey sama rakk tey ji ba mu defee soog ci tabaski gi rek wax dëgg yàlla xaalis bu bëri la ma may wax dëgg yàlla na ma fajal sa rek di ko ci sant di ko ci gërëm moom tamit ak soxnaam di leen ñaanal fan wu gudd waa lu ñu bëgg daal yàlla na leen ko yàlla defal allahumma amiin barke Seydina Muhammad allahumma amiin waaw di jàll foofu di nuyu tamit sama maam Kiné waaw wax dëgg yàlla ñoom tamit ay dëkkandoo yu baax lan wax dëgg yàlla ci ñoom laay fréquenté déggu jot yaayu mbenn waaw yaayu mbenn waaw maam Kiné waaw maa alaaji ñoom maa leen nuyu di nuyu Samba sama mag bi sama doom baay bi wax dëgg yàlla doom baay bu bëgg doom baay la ne woon tamit maa ngi koy ziare di ko jox wàcc waayam wax dëgg yàlla koo xam ne nii tey suñu bët bu xonqoo rek bëtam day xonq kon kooku tey jàmbaar la si ñun dëgg yàlla ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko jox wàcc waayam sànq rek moom ma doon woon yi ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan doom baay bu ma bëgg dëgg yàlla bu ma fonk daal di la ñaanal daal na sa fan gudd yow tamit ci sa allahumma amiin wax dëgg yàlla jàmbaar la ndeysaan maam ki ne maa ngi lay ñaanal di la ziare wax dëgg yàlla di la baal bëree bëree bëri saa di ziare sama goro bi nekk Louga maa ngi koy ziare mooy papaay Koura maa ngi koy ziare bu baax bu fa Njaay di la ziare di la jox sa wàccuwaay ndeysaan wax dëgg yàlla macha mooy allah sama papa jamono ji daal ndeysaan macha allah sama waajur bu góor waaye moom laa gis macha allah bët xonqee maa ngi koy gis ndeysaan wax dëgg yàlla papa bu moom bëgg la wax dëgg yàlla di ko ziare moom sama goro jigéen waaw wax dëgg yàlla maa ngi leen ziare di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal daal yàlla na seen fan gudd daal amiin amiin alhamdulilah kontaan naa trop oustaz macha allah yal na yàlla kontaan macha allah sëñ Mor ndeysaan ma nga jóge ba Kër Mbay Fall ñoo ngi nuyu mbokki Kër Mbay Fall yëpp di la jaajëfal wax dëgg yàlla ci disponible bi ndax xat na jamono yi la ko waxee xaw na xat mi téewu rek nga jëm ca jàpp ndeysaan ñun kontaan nañ loo kontaan rek kontaan nañ lu ëpp loolu di la ñaanal suñu borom subhanahu wa taala mu doolee guddal fan yu yokk wér gi dëgëral taxawaay bi doole laa kàttanal barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam métier bi nga nekk yal na ci yàlla teg loxo yal na ci yàlla teg loxo ñu dellu siwaat rek nuyuwaat ku mel ni borom kër gi muy DC Seydou Wuri Ba ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara di la jox sa wàccuwaay di la jaajëfal Mor Wuri ku baax la ku dal la ku woyof la ndeysaan dama koy faral di wax chaque émission ndax li gën a jafe muy njiit lu oyof ndax li ëpp ci nit ñi léeg-léeg bu leen yàlla jiitalee yan leen ñoom nguur lan koy def waaw nguur lan koy def ñaare di fëgg dënn di jaay doole ndeysaan waaye même moom munoo xam ne sax buñ la waxul ni kii mooy deesee munoo ko xam ci woyofam ci maslaam ci laamisoom ndeysaan macha allah bu ko fee Seydou Wuri ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay comme ni ko sëñ moo waxee jamaati yi ñoo ngi koy ñaanal sunu borom subhanahu wa taala yal na ko yëkkati ba àddina ñëpp dégg ko àddina ñëpp gis ko ñoo ngi dem nag ba Wakaam di nuyu sunu xarit muy Serigne Mansour Mbuub di papay Boubacar Mbuub ndeysaan dëkk ci Lissa Wakaam di papay Cheikh Tidiane ak Mohamed Basir Serigne Mansour borom daara ji maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziyaara maa ngi lay jox sa wàccuwaay di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak sutura ak teraanga ak jàmm Serigne Mansour nuyul ma xale yi su ma génnee ba foofu maa ngi dem fu mel ni Sopris
di nuyu sunu yaay Adja Seynabou Kane Adja Seynabou Kane ñoo ngi lay ziyaara ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay di nuyu njaboot gi ñoom ñëpp di la ñaanal sunu borom subhanahu wa taala mu yokk at yi yokk wér gi yokk sutura si barke alquran barke Seydina Muhammad yaa Adja Seynabou Kane ku baax la taalibe Cheikh 100% boo ko ne koo bëgg mu ni Cheikh Tidiane yi ndeysaan nga ne kon nga bëgg mu ni Maam Abdou ndeysaan yaa Adja Seynabou Kane ñoo ngi lay ziyaara bu baax a baax waaye bu nu génnee foofu ñu dem ba di nuyu moom it di ziyaara koo xam ne kenn la ci ñun dem ba cité Alaaji Malick ci monument muy sunu xarit di ku baax Serigne Assane Jaxate di papay Salimata Jaxate ak papay Pa Doudou papay Pa Moussa Assane ñoo ngi lay nuyu Assane ku baax la ku dal la ku woyof la ku laay biir la ku yëg nit la ku ñime njaboot la Assane dafa ñime fere ba man léeg-léeg damay xool mais damay yem ku ñime fere la ndeysaan loxo bi dara nekku ci lu mu yor rek daf koy joxe si naa Assane ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziyaara ñoo ngi lay ñaanal sunu borom subhanahu wa taala mu sàmm la ci barke alquran barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu nu génnee di dem ba fu mel ni Aslam Grand Médine di nuyu sunu yaay bopp yaay Adja Fatou Bintou Thiam dëkk Aslam Grand Médine di yaay ci Moustapha Thiam di yaay ci Ndey Mati Thiam yaay Adja Fatou Bintou ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziyaara ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay ñoo ngi lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér sutura ak teraanga ak jàmm yal na la ko yàlla defal ko sa njaboot te defal ko képp ku la ko yéenee defal ko mboolem jullit yëpp nag bàyyiwunu kenn fu ci waay mën a nekk rek ñoo ngi lay nuyu di la jox sunu loxo xol lu jub ci mbaaxu sunu boroom la lu dul noonu mata di doomu aadama la mais sunu yéene ak sunu bëgg-bëgg mooy léppan baax ndeysaan mais doomu aadama la yàlla binde matul ci ñàkk matam googu nag mooy waral ndeysaan heure bu jëfee rek mata digga fenca mbokk yi ñu leen jox dig daje ajma bi di ñëw di wax ni in uridu ila al islaaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah